très chers téléspectateurs et téléspectatrices. Ravi de vous retrouver encore une fois de plus dans votre plateau Jama TV. Donc voilà, on a l'habitude de le faire toujours. Mu doon mbégte ak contentement ici dans l'émission La Voix des Idées. Machallah tey nag encore une fois de plus ñu am ñaari ndaanaan ñi nga xamante ni kenn du leen présenté ci këru àdduna. Donc ce sont des personnes respectables et respectées. Donc tey nag mu nekk thème bu ex boo xamante ni voilà ñor na Sénégalais yi ñor na ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre mais avant may def quoi que ce soit damay nuyu sama mbokku njaayeen ñi sama mbokku ngomeen ñi wala sama mbokku faale ni macha allah ñi nga xamante ni xaar mi de daanaka sonal na leen trop mais noonu la bu ñu nee tabaski ni xaar te ku ne xaar ni yàpp donc voilà je vous souhaite tous le meilleur et nekk leen ci jàmm avant de faire quoi que ce soit je vais laisser la parole à notre Zézé donc voilà mu présenté wu plus connu sous le nom de Geynous ñu gën ko xam foofu noonu mu présenté wu wax ñu moom mooy kan avant ñi ñëw ci Mamy alors je gère toi l'honneur. Alors, bonjour, chers téléspectateurs de la Jama TV. Moi, c'est Zézé, plus connue sous le nom de Zeynouch, enseignante en profession. Alors, merci beaucoup Zeynous, merci beaucoup Zézé. Donc, on va laisser la parole à Mamy, me présenter au Warni Momo Ekan. Bonjour, chers téléspectateurs et téléspectatrices de Jama TV. Moi, c'est Mamy. Mam Fatou buñ ci wax rek baax na. loolu neex na kon man nga kon neex na allez-y. D'accord. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Donc je le rappelle encore avant de faire quoi que ce soit. Donc elle est connue plutôt sous le nom de Mamy Shopping Machallah ki bépp képp kuy jigéen te bëgg lu baax boo ko jegesee moom mu wax la yu baax yi fu mu féetee moom mooy toog fi mu toog andi la lu baax donc Machallah amul benn problème ci loolu mën ngeen ko kon donc Zézé aussi je le rappelle c'est une femme vraiment respectée et respectable enseignante aussi jigéen buy fas jom la Machallah yaakaaru dala ci góor xaaru dara aussi donc voilà tey nag je rappelle le thème mooy comme ni ñu koy faral di waxee rek la femme sénégalaise donc voilà est face à la société les préjugés donc avant de faire quoi que ce soit Quand on a commencé à vous charcuter, comprenez que là, vous êtes une valeur sûre. Aux jeunes femmes, pour s'épanouir, s'émanciper dans la société, je donnerai les conseils suivants. Numéro 1, se former, s'éduquer. Parce que ça va être la base de leur avenir, en ce sens où elles apprendront à faire quelque chose. Deuxième conseil, découvrir son talent. Il est important de découvrir sa vocation, identifier son talent, savoir reconnaître où est-ce qu'on est bon, où est-ce qu'on est fort. Donc, chercher les compétences pour pouvoir valoriser ce talent. Troisièmement, avoir de l'audace. Et ça, je n'arrête pas de dire aux jeunes femmes, il faut avoir l'audace, il faut avoir du cran. La société va me traiter de tous les noms d'oiseaux, mais moi, c'est ce que j'ai envie de faire. Et quel que soit ce qu'on me dira, quel que soit ce dont on me traitera, je sais que c'est là que je veux aller, mais je fonce droit parce que je sais simplement que je ne fais rien de mal, que j'ai juste envie justement d'avancer par rapport à cette conviction ou par rapport à cet objectif. Et je dois aller de l'avant. Il n'empêche que dans ce parcours, dans ce processus, je peux tomber, je peux avoir des échecs, je peux avoir des difficultés, je peux recevoir des coups. Mais quand je me dis que je dois foncer et que ce sont mes convictions, je fonce et j'apprends de mes erreurs ou j'apprends des erreurs des autres dans mon environnement. Donc justement, je quitte l'audace et j'en arrive à la résistance. Il faut apprendre à résister aux écueils que la société, parfois, de façon très injuste, nous met. Les femmes, en vérité, souvent sont en proie à des opinions très erronées dès que ce sont des femmes qui sont en vue de par leur métier, de par leur travail, ou juste que ce sont des femmes qui ont envie d'en donner. Et vous ne pouvez pas en donner, vous ne pouvez pas avoir de la visibilité sans créer la jalousie humaine. Mais par rapport à ça, si parce que vous êtes femme et votre visibilité dérange à la fois des hommes et vos comparses, et que vous ne vous êtes pas forgé un caractère d'acier, mais vous allez abandonner et malheureusement vous allez perdre votre chance. La résistance à toute forme d'exclusion, la résistance à toute forme d'exaction. Parfois ce sont des exactions morales, c'est-à-dire que tellement on aura rabâché des bêtises sur vous que parfois vous regarderez dans la glace, vous allez dire mais écoutez, je ne suis pas celle qu'on veut faire passer pour.
On ne jette la pierre qu'à l'arbre qui porte des fruits. Quand on a commencé à vous charcuter, comprenez que là, vous êtes une valeur. Et enfin, il faut garder le cœur. Ne pas oublier que vous êtes une femme. Que vous serez amenée à tempérer à un moment ou à un autre les ardeurs. Que parce que vous êtes une femme, vous ne devez pas perdre ni votre féminité, ni votre humanité, ni votre humanisme. créativité nga xamante ni voilà jigéen ñi moo wàcc dans la société am na benn partie boo xamante ni voilà am na côté boo xamante ni joxuñu leen fi vraiment seen wàccuwaay joxuñu leen seen cër ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni voilà elles doivent s'imposer pour ñun ñi jox leen ko donc voilà j'avais un petit rappel par rapport kat la kii mu ngi lay xoolee ni kii bureau ci bureau ba lay liggéey en tout cas mu doon li nga xamante ni ku ci nekk am na aspect booy xool te alors que on n'apprend pas à connaître la femme en tant que telle donc je vais laisser la parole à Zeynous donc mu wax ñu nan la gisee vidéo bi ak ban jàngat la ci am Zeynous à toi l'honneur. Bon voilà vidéo bi je peux dire que ça parle trop de la femme. Ça donne confiance aussi à la femme parce que il y a un dicton que j'ai entendu ici dans la vidéo genre on ne jette des pierres qu'aux arbres qui portent des fleurs. Exactement. Ce qui veut dire que la femme est tellement importante dans la société que les gens veulent le regarder si benn niveau bu extrême quoi. C'est vrai. Donc du coup force dina am ay wax yoo xamante ni dinañ ko colleel à tout moment. Sans pour autant ne connaître la femme des fois dina am ñi nga xamante ni par rapport à leur aspect rek dañ leen juger alors que ça ce n'est pas normal. Donc la vidéo est tellement intéressante. Donc ça parle beaucoup de choses. On va pouvoir développer après. Ça c'est vrai. Merci beaucoup Zeynous. On va laisser la parole à Mamy. Donc je rappelle encore Mamy Shopping xam ngeen ko donc du ma leen ko présenter alors Mamy nan nga gisee vidéo ak ban jàngat nga ci am. En regardant la vidéo, on peut dire que la femme comme la femme sénégalaise est souvent reléguée au second plan. Oui, c'est vrai. Ou bien discrimination bi am ci diggante sexe féminin ak sexe masculin. Ça c'est vrai à aussi. À chaque fois dañ naan que ni la femme sénégalaise dafa war a toog ci kër gi quoi. Alors que c'est pas non, la femme doit être indépendante. Être femme ne veut pas dire rester à la maison, les tâches ménagères. C'est vrai, ça c'est important aussi. Quand on est femme, il faut croire en soi-même. Il faut vraiment croire en soi-même. Oui. La vie est une école. Être femme ou homme, il faut savoir comment gérer la vie. C'est vrai, c'est important. Que la femme, à chaque fois qu'on voit que la femme est toujours minimisée, minimisée, alors que c'est pas comment je dirais. Oui, non, on comprend, c'est normal, oui. Alors que ça doit pas être le cas, ça doit pas être vraiment quelque chose qu'on prend à la légère. Je la comprends très bien parce que tamit développement bu important lay wax foofu mi ngi wax tamit femme bi en tant que telle buñ la sax reconnaître joxuñu la li nga moom yow da nga ko war a jëlee sa bopp parce que ci société bi nga bokk société bi daf la amel nu mu tuddati place te place boobu noonu ku la ko joxul it am nga droit ni place bi sama place la. Alors ñoo ko gisandoo tey mu nekk thème bu important boo xamante ni c'est Sénégal le concerné mais ça peut aller partout dans le monde parce que tamit ñu bëri lu ñuy dund ci Sénégal fii moom la ñuy dund ay d'ici et d'ailleurs donc voilà mu doon li nga xamante ni métti lu lay doon. Alors toujours je reviens au thème du jour mooy la femme sénégalaise face aux préjugés de la société donc tey jii Zeynous je te pose une question assez banale comme ça donc comment tu vis ta vie quotidienne nan nga koy dundee de tous les jours comment les gens te voient en tant que Zeynous. Bon, sur quel plan? Alors oui, c'est vrai. Donc sur quel plan? C'est-à-dire il y a l'aspect que tu dégages en quelque sorte étant une femme. Quand je parle aux préjugés de la société, je veux faire allusion par exemple aux hommes. Comment ils te voient ou bien comment aussi tamit seen yeneen moroomu jigéen na lañ lay gisee parce que ku ne préjugé aussi tamit ni góor mi ngi ci biir jigéen mi ngi ci biir. Effectivement. Genre nous femmes qui sont indépendantes genre je peux dire. C'est vrai, c'est important, oui. di dem di liggéey. Forcément il y aura des jugements yi nga xamante ni société bi da koy def. Surtout loolu. Déjà da ngay nekk ci koñ
xamoo fa kenn xamu la. Il te voit chaque matin, tu prends ton sac, tu vas, tu reviens le soir, ils commencent à te juger. Déjà ils disent celle-là lan lay liggéey. Oui, c'est vrai. loolu la ñuy njëkk wax. lan lay liggéey mi ngi dem mi ngi ñëw. Et comme ñun ñu nekk ci enseignement bi 9 mois sur 9 dañuy dem école. Donc suñu lay gis chaque fois fajar li ngay génn le soir ngay ñëw automatiquement ils te jugent. Sans pour autant nag rapprocher ou demander yow ce que tu fais ou autre. Bu dee nag côté société bi genre la famille et autres ils te disent que yow étant femme genre il y a trop de choses que tu dois faire à la maison, tu les laisses nga dem di liggéey. Donc du coup les week-ends dañ lay sonal parce qu'on te dit que mënoo dem toute une semaine ngay liggéey te doo def dara. Comme si forcément la femme yow tu dois être dans la maison, tu dois travailler et tout. Donc man je me dis que ni chaque femme doit être autonome daal genre yow comme góor ni mi xëyee dem di liggéey yow tu dois le faire parce que fii jamono ji benn góor assuré tul jigéen. Donc si tu restes à la maison tu dis que ni góor bi ma nekkal moo may defal lépp. Donc tu as perdu ta life. Tu l'as perdu carrément. Man de je me dis en tant que jeune. C'est important. En tant que jeune. mën naa ni je suis femme. Je peux faire comme d'autres femmes. Toog fi ma toog. Gérer les hommes am li may am gérer sama bopp. Nice te problème du am. Mais je me dis que ni femme waroo faible. Parce que góor soo ko wekkee sa bopp tu es déjà faible. C'est important. Il peut te manipuler si façon bu nekk. Et man damay bañ. Man moom bañkat laa sur tous les plans. Sur tous les plans. Ça se voit, ça se lit dans ton visage, c'est normal. Donc nag des fois da ngay rencontrer problème yu bëri. Des fois comme liggéey bi ni mu ko laaj les mercredis soirs da nga war a wàcc. nga am réunion la famille des fois duñ comprendre parce qu'ils te disent da ngay taxawaalu wala genre. Or que du loolu sa liggéey moo ko laaj. Des fois da ngay wàcc am surplus de travail. nga dépasser sa heure. Carte téléphone kii foo nekk affaire yooyu. Dafa da ngay dajeeg nit nga guddee wàcc ñu ne la yow da ngay taxawaal affaire yooyu noonu. Mais yow yaay bàyyi parce que quand tu es quitte avec ta conscience. Le reste moom ça va. Ça s'appelle avoir la force mentale. Parce que man comme ni ma koy faral di waxee rek quand ça va bien ici ça veut dire tout simplement tu contrôles la situation. Malgré les critiques les préjugés yow da ngay dem avec un esprit open. Da ngay dem parce que tu as compris la vie parce que tu as compris que les gens ce qu'ils disent c'est derrière toi et ça peut pas t'empêcher d'aller de l'avant. Donc alors Génus je te laisse continuer ou bien. On va laisser la parole à Mamie. Donc alors on va passer la parole à Mamie, voilà la ravissante Mamie. Donc voilà, bu fekkee am na lu mu ci war a mën a apporter rek mu ñu déglu ko inchallah. Voilà damay rejoindre ma sister Génus comme ni ko waxee rek. Nekk jigéen moom premièrement dafa difficile. C'est très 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 difficile. Comme tu le vois dañ naan la comme moi simple étudiant la xool ko. Su xëyee moom mi ngi sañse mi ngi sol yéreem alors que simple étudiant la yor bourse la yor wala aide. C'est vrai. Alors que ñoom xamuñu li nekk ci ginnaaw xamuñu dara. Man dama mës a nekk bañkat depuis à bas âge. Man école je me disais que man même samay fourniture sax dama daan ñafe pour jënd ko sama bopp. C'est important, c'est exceptionnel. dara ci samay parents. Mais tu vois daal jugement moom doomu aadama mënu ko bañ. Doomu aadama mënta bañ ñu wax sa ginnaaw. Di nga dégg nag bu nekk nag di nga ko dégg. Day taxawàllu comme tey ji yow da ngay jàngi comme li may def second métier bi may def. su ma wàccaan université. jaar HLM jaar Colobane def say ndugg yu frais jënd ay bagages yaa ma gën a xam. noonu la fa demee waaw. jënd ay bagages kii ñëw jaay dugg si biir des fois tu rentres 22h 23h. moo te di xool ko moom def suba teel lay génn balaa moo ñëwaat xaaju guddi kii. war nañ koo xoolaat. C'est vrai. Alors que xamuñu ci lenn li nga nekk mooy loolu dañ lay gis nga solu génn sañse ñu ne ko xool ko moom de. Pourtant yorul dara de mais saa yu génn dàll bu bees yére bu bees etc. Alors que xamuñu ni que ni je fais ma propre publicité. C'est vrai c'est important de faire sa propre publicité surtout boo yëngu ci wàllum jaay c'est très normal. Donc on va te laisser poursuivre nga continuer ce développement ou bien. Voilà muy noonu daal. En tout cas comme l'adage le dit rek nit ki avant nga koy juger il faut nga xam ko. Il faut pas juger quelqu'un sans la connaître. C'est vrai. C'est important comme l'adage le dit il faut pas juger la personne sans la connaître loolu mu doon li nga xamante ni ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp ku ci nekk muy góor di jigéen mag ak ndaw balaa ngay wax ci nit na fekk yow mii li ngay wax ci nit ki newul ci yow wala na fekk yow mii nga gën nit ki wala nga tane ko ndax nit ki fii boo koo gis ay sikkam rek yow say paanu sikki mi ngi sa côté nga teg te bëggoo kenn gis ko bëggoo kenn wax ci donc on va toujours continuer l'émission nee naa leen tey jigéen ñee aye
société nee naa leen tey jigéen ñi dañuy doon ay entrepreneur jigéen ñi dañuy dugg ci entreprise bi jigéen ñi dañuy dem ci atelier bi jigéen ñi dañuy jaar fu nekk bu ñu amee enseignante ak étudiante en même temps et voilà vendeuse en ligne donc voilà mooy même shopping donc foofu moom yaakaar naa ni débat bi war na mën a doon loo xam te lu ouvert lu open lay doon donc j'ai toujours continué sur le débat mooy la femme sénégalaise face aux préjugés de la société xam nga wax nañ ba wax Zénus wax nga ba laal ci famille bi mais tamit est-ce que on va pas dire les choses telles qu'elles sont la réalité comment vous vivez avec les hommes parce que tam bu ñu ne préjugés de la société sa moromu jigéen mën na wax ci yow mais peut-être danaan dàll bi xoolal lu mu sol xoolal lii mais comment vous vivez avec les hommes voilà côté boobu noonu nan ngeen di dundee ak ñoom. Bon, je me dis que des fois, c'est un peu difficile. Man, personnellement, à l'école où je suis, dès que tu postules en disant que tu es célibataire, là, c'est un problème. Wow. Et c'est fréquent dans tous les domaines de la société. Tous les domaines. Déjà, je ne veux pas citer de nom, mais je vais donner d'exemples. Tu te présentes. Première chose, elle est célibataire ou elle est mariée. Du coup, il y a des avances qu'on te fait quoi. C'est vrai. Pour genre, pour liguer, ça ne veut pas dire que c'est facile quoi, en tant que tel. Donc, quand je m'engage dans quelque chose, paye-moi 1 million. Si je me retire. Ouais, c'est important. Forcément, je me retire. C'est important. Mais je préfère me réveiller, avec 0 francs, que am 1 million ci mbedd bi ci ay caaxaan man je ne suis pas dans ça. C'est exceptionnel. Franchement man nga ma toog ma mi yëkkati benn 1000 francs may ma ko ça sera benn fierté. ma génn bu yëkkati benn 1000 francs may ma ko. C'est vrai. Parce que je me dis que bu may na ma 1000 francs am na beneen esprit ailleurs bu muy xalaat. Peut-être demain il attend ma ñëw laaj ko 1000 francs mu présenter ma 5000. li ci wut leneen de plus. Tu comprends ce que je veux dire? Bien sûr. Donc société bi noonu la demee. da ngay dem postuler ñëw ñu ne célibataire la. ñu jox la poste carrément nga dem des jours après il commence à te faire des avances. C'est vrai. Man déjà fi ma nekk dama koy wax. na ragaluma à l'école où je suis présenté wu na en tant que célibataire le DG même il fait la cour les professeurs ils font la cour mooy loolu noonu donc du coup yow si tu es facile. et que gëmoo sa bopp que ni yow mën nga am leneen lu gën li nga nekk. forcément tu vas céder. tu vas céder parce que si tu te dis il y a trop de femmes dans l'école yow le DG lui-même il te fait des avances. yow nga nangu loolu après lan ngay wax dina ma yokkal salaire. wala mën naa am si lii non ma je suis pas dans ça. donc société bi jigéen ñi ak góor ñi dafay xaw a metti parce que bu ñu defee ne seen bopp ñoom ñoo war a liggéey. ñoom ñoo war a yëkkati jox jigéen. dafay metti dëgg la. da ngay dajeek ay góor si mbedd bi. looy def nga ni que lii ñaata ngay fay ak sa yoon nekku si. bàyyi lii nga ñëw ñu liggéey fii ma jox la lu ko ëpp. waruma lu ko ëpp man naa am lu tuuti teew barke ma jox ko samay waaju. Machallah c'est important. Le reste moom xoolal man si je me dis que des fois damay fayeeku sama enveloppe nii laa ko yëkkati jox ko mère mu ne ma jël si li ma ne ko garaawul ma xëy lijjanti paas même su may dem sama copine kolo al 1000 wala dara mais dama koy def parce que je me dis que ñaan bi mu lay ñaanal moo gën nga jël ko dem jëndi fii benn body benn jean benn jean benn bàyyi mën na ne la dama bëgg ñu génn ni kos li may sol yaa ma koy jënd force la dëgg la man du ma génn ak góor jël sama xaalis def ko si wala ma jël góor di la investir pour lan loolu la góoru Sénégal yi jaruñu ko donc jigéen non jigéen yow yaay gëm sa bopp nga xam ne li nga am ma sans viser nag les chers téléspectateurs et téléspectatrices dafa mel ni man lay waxal c'est pas pour indexer mais jigéen yow yaa war a gëm sa bopp dëgg la am nga sa benn 100 francs au lieu que nga koy def si benn góor bi nga xamante ne leeru la mooy doon sa jëkkër si tu es mon mari grawul parce que je me dis que li may def buñ la génnee gis la nga clean dañ naan jëkkëru diw boobaa sama sa mais faru diw ma jël sama xaalis jox la mais mu ko def man su ma nekkee ak yow góor yëkkati woo sa xaalis jox ma te tamit dafa am sa xaalis yi nga xam ne dama koy nangu parce que am na góor yoo xam ne moom franchement parlant qu'on se dise la vérité seen làmmiñ bi moomuñu ko mën nañ yëkkati seen benn xaalis may la ko sax sekku leen dara ñu génn xoolal transaction bi maa ko envoyé lii ñoo def nii ñun dañuy fréquenter ay góor man je n'ai jamais eu d'amis filles si groupe bi la mafia bi ma nekk groupe boobu laa amee ay xarit jigéen dëgg la jigéen mësul doon sama yëf man góor ñi laay frek xam li nekk société bi mën na dund fayital sama waaw lu important voilà donc ñu lay gis nga yor sa sac xëy dem di liggéey
benn baay dajeeg yow fii yow heure bii ngay wàcc mën naa lay ñëw di la gunge si affaire yooyu noonu léegi soo ko defee suba ñu gunge la tey suba ginnaaw suba nañ jàll resto yi man du ma ko def liggéey moo ma génne suñu kër même su may génnaat naa wàcc suñu kër ba sama yaay gis ma bu may génnaat ma génn parce que moom boo xasee ba génn kër ga moom jàmmam jeex na elle t'appelle tout le temps foo nekk foo def nii foo nekk donc yaay gëm sa bopp am benn confiance bi nga xamante ni yow yaa koy nouer entre yow ak sa famille ba foo mënti toog ak loo guddee sa yaay boo nekk tak téléphone fii laa nekk mu gëm la dëgg la mais nekk jigéen nga génn sa yaay di soucier foo ne dafa caaxaani dafa ni non loolu moom c'est la dernière des choses macha allah mooy loolu donc jigéen nag moom jugement mënu koo bañ mais lépp na la fekk nga quitte ak sa conscience dëgg la nga quitte ak sa conscience c'est-à-dire fi la société bi di la séntu buñ la fa mës a gis ne la kii milieu bi lay fréquenté bu benn nit dox ba fekk la si milieu boobu kii ñii lay àndal bu ñu dox ba ànd gis la nga ànd ak ñoom le reste nag sa diggante ak yàlla la nit lu muy wax mënoo ko tere macha allah donc merci beaucoup développement bu important la wax foofu donc man moom bu ma déggee Zeynous moom dafa mel ni Zeynous moom dafa yàgg toog ak góor yi xam na góor yi xam na dugg rokaat yi moo tax li muy wax teg na ko ci axe te leer na naññ on va laisser la parole à Mamy moom tamit mu wax ñu exactement comment elle vit par rapport à la quotidienne ak nu muy dundee góor ñi donc voilà les hommes et cetera donc oui. Mais voilà quoi, on peut dire que la vie d'une femme, c'est pas facile. Du yomb moom du yomb. Mais gëm sa bopp rek gëm sa bopp ak xam ki nga doon moom moo la ciy génne. di nga gis tentation bu nekk di nga taseeg bu nekk nag surtout avec les hommes mooy loolu. yow que ni di nga génn. di nga dajeeg nit et de faire des avances et tout ça des fois sax xoola doo leen tontu ñu ne xoola kii ni mu ñàkkee keer sax xool ko muy jaay neex pour moom dong moo nekk ci jigéen ci dëkk bi tu vois des choses comme ça mooy loolu mais jigéen dafa nekk sexe bu sensible très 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 sensible même moo tax xam sa bopp ak comment je dirais éducation la base éducation très très important c'est la base parce que sa doom je me dis que sa doom bu jigéen boo ko yoree li nga war a njëkk a def ci moom mooy xamal ko mooy kan dëgg la kan mooy kan gis nga loolu boo ko xamalee yaakaar na fépp fu mu mënti dem rek lépp lu mu mënti xalaat rek bu toogee bu xalaataatee ay waajuram li ñu ko doon wax rek dina tax que ni mu tee boppam. c'est vrai loolu ñu naan les valeurs mooy loolu des fois da ngay dem école nga nekk étudiante tu vois les profs ñoom ñoo lay def avance lépp au-delà sax des profs à l'administration ñoom ñoo lay jox des avances alors que xamuñu la man des fois dama doon sonn bu ma sonnee dama naan leen je suis mariée mu génnee la ci mu génne ma ci xam nga te xoolal ba tey du tax ñu bàyyi di ñu bàyyi xam nga lan lañ lay wax su jëkkër wax naa gaaw dee ma doonu ko est-ce que xoolal ma lii rek di nga dégg bu nekk mais mi ngi noonu daal sa éducation de base moom moo lay may force ba nga xam ne tentation yëpp di nga ci mën a génn facilement c'est vrai mooy loolu tamit ñu ñëw tamit même dans la maison sax si tu vis en famille nga nekk famille mooy loolu yooyu sax laa la wax ni fa lay gën a méttee parce que da nga ni ki nekk ci àll bi man li may wax safuma parce que xamuma dëgg la mais su fekkee que ni ki nekk ci sa biir famille ki nga bokkal moom mooy teg lu ñaaw ci sa der c'est vrai ça sera un peu difficile oui très difficile très difficile tu vis nga nekk ci kër famille des fois nga génn ñu ne la moom de xool ko bu génnee xaaju guddi te balaa moo ñëw suba lay génn balaa moo ñëw xaaju guddi ñaaw na trop des choses yoo xam ne non doo sax comprendre des fois da nga naan man est-ce que man tamit duma xëy toog jàpp sama ñaambur quoi parce que yenn yi tamit nit ki nga bokkal di ko teg sa der jaratu ko de non rafetul mais comme li may wax rek yàlla ñëpp la fi nekkal te yàlla xam na lépp man li waaye di wax te nekkul ci man safuma macha allah man li ma gëm ci laay nekk te ci laay dund ba keroog may dee te tamit éducation bi nga xam ni samay waajur def nañ ko ci man dëgg la vraiment maa ngi leen remercier de passage ndax def nañ lu am solo ci man macha allah un gros coucou aux parents de Mamy macha allah comme ni ko Zé waxee rek man liggéey ñàkk jariñu laa xam man tey ji ma génn dañ ci naaj bi ba ñàkk tooy xepp ba nga xam ni waaw mooy loolu am sama benn 1000 francs bi nga xam ni tey jii su ma ñëwee jox ko ci samay waajur ñu ñaanal ma dëgg la mu am barkeel moo ma gënal tey jii ma génn taseeg benn samba boy bu nekk ci àll bi mu may jox des millions alors que ni tey jii góor moo nekk tey li nga xam ni
à chaque fois su la joxee dara mi ngi xaar ci yow leneen. dëgg la de j'ai wax na ko sànq c'est vrai. tey danga may jox 1000. man la merci et tout ça demain tu m'invites au restaurant. suba nga ne ma tey ñoo dem hôtel. gannaaw suba bul xam lu mu lay laaj. c'est vrai c'est vrai. te mu ngi noonu xaalis tamit dafa nekk quelque chose bi nga xam ni comme ni nga ko très sensible. dafa seytaane à chaque fois booy dem dañ naan la moytul xaalis. waay parce que nit du teel a tàmm xaalis nit dafay tàmm doylu. macha allah lu am solo. waxaat ko jaaraat ci non dafa am lu am solo. c'est vrai nit dangay doylu nit du tàmm xaalis surtout si jigéen. parce que jigéen dafa sensible xaalis rek mën nañ tax nga jaay sa ngor. waay moo tax à chaque fois da ngay xëy parents yi naan la moytul xaalis. mu doylu ci li nga am. sa 100 francs bi nga xam ni tey jii da nga koo liggéey mu lew la doom na la gënal sa 50 000 wala 50 millions yi nga xam ne nga la ki la ko jox sax est-ce que nam ko amee lew na. dëgg la lu important moo tax à chaque fois rek nañ bàyyi war xel ci ñun surtout nous femmes. c'est pas facile nag la vie d'une femme je le répète la répétition est pédagogique. c'est vrai mu ngi noonu quoi nañ bàyyi xel bu baax a baax que ni la femme n'est pas source de facilité. c'est vrai. Machallah, elle termine par la femme n'est pas source de facilité. Donc voilà, donc mu doon lu important nee naa leen tey plateau bi dina wàcc ndax ñaari ndaanaan lañ daje mais heureusement jàmm lañu woote ñun ñëpp ku nekk laal na sa blanc bu saf sàpp. donc daanaka waaw lamp yi tàkk kon ce qui veut dire que tey jàmm rek la ñuy waxante mais lépp dinañ ko teg ci ay idées yu leer ñoo ko gisandoo Geunous wax na lu am important par rapport à la société nu muy dundee que avance yu muy subir yëpp mais terewul c'est une fighteuse donc voilà c'est une personne bi nga xamante ni elle va continuer à aller de l'avant ñàkk jëriñu la ko def mami aussi tamit wax na ko nee na moom malgré les préjugés de la vie même de sa famille et tout ak ñenn ñu nga xamante ni sax dem na ba bokk ak ñoom mais terewul dañu am nuñ koy xoolee même loolu du ko teree dem fu muy dem ndax gëm-gëm bu say bu parents am def ci ñoom mooy li nga xamante ni maanaam mooy valeur que ses parents lui ont inculqué qui sont de bonnes valeurs plutôt nee na moom loolu da koy jàpp ndax loolu noonu du ko teree jéggiraay donc macha allah mu doon kàddu yi rafet ci ñaari ndaanaan ñuy dajal tey on va continuer l'émission alors sinon Zézé je reviens à toi ma lay laaj benn question boo xamante ni yow nan ngay dundee say mbokku jigéen par exemple Zézé sol na lii Zézé def na lii par exemple comment vous vivez entre comme yaa ngi koy wax sànq amoo xarit mais au moins am nga ay xameel am nga ay àndandoo peut-être de ce genre ou bien peut-être des personnes qui te suivent à travers les réseaux sociaux nan lañ lay décrire comment elles te voient ñoom wala ñoom nan ngay xamee ni ñii nii ñi ngi ci yow parce que dañ lay topp par intérêt ou bien tout simplement pour xam sa vie. Bon, primo, Zé est une femme ou fille simple, je peux dire. Donc man j'aime pas trop attirer l'attention si les may sol wala genre yooyu noonu. Donc à chaque fois j'essaie d'être au maximum le plus simple possible. D'accord. Mais des fois du ñàkk nga am envie sañse sape def lu la neex def lu doy waar yàlla bu xaalis bi jógee sa poste mu ngi noonu donc nag des fois du si ñàkk benn vendredi jot école nga sàjju lu doy waar dem du coup da ngay yegg say morom ñoo naan diw li mu sol nangam ak nangam kañ nga ko amoon genre yooyu am na du ñàkk parce que foo dem am na koo xam ne dafa sañ wax dafa am ku sañ wax des fois dañ lay suivre di gis say statut nga ñëw tag ils te disent lii nga solal xew kanati woon genre pour attirer l'attention quoi genre gisoon nañ ko yow soloon nga ko affaire yooyu noonu voilà yow su fekkee da nga nekk ki nga xam ne da nga nooy bopp lu bu fekkee un esprit faible di nga déranger wu ba yow da ngay am problème loo xas ba dugalee statut dootoo ko sol lu nit gis dootoo ko sol da ngay doon complexé man mën naa sol benn yére dem demaat xew sol ko ça n'engage que moi sax c'est normal maa ko moom may xool li ma sentir parce que Sénégal instant bi jigéen lan moo leen sonal xewu jàmbur duñu xaar xew bi ñu bokk duñu xaar dara dañuy dem pour défendre et man franchement je suis pas dans ça man xew mën na am suñu kër à côté ma xam ne lii intéressé wu sama yoon nekku si du ma génn suñu kër c'est vrai ba siy dem di leb wala genre di ñaw loo xamante ne pour génn benn flash photo jaral la nga am ay dettes yu bëri pour benn seconde cliché photo kat jeex na nga summeeku statut coow li des foofu benn 1 heure de temps gars yi commentaire ni nga def jeex na c'est vrai nga pare si donc je me dis que yow même boo nekkee ak ay jigéen yow yaay amal sa esprit bopp gëm sa bopp li ma sol maa ko moom na set maa ko moom jeex na te kantaa nga dem yow liggéey moo la yóbbu déjà ñun fi ñu nekk côté éducation peut-être jamono bi Sénégal la maison n'éduque plus donc ñun ñooy éduquer te jigéen bi jàngale sax moo gën a important que góor bi jàngale c'est-à-dire yow
man mi jàngal xale yu ndaw yi sëy donc dama leen di servir de maman servir leen de maîtresse servir leen ki nga xamante ni moom mooy sax préparer seen avenir. C'est vrai. parce que classe initiation léegi yow su fekkee da ngay ñëw école nga sañse ba mel ne rab takk cheveux def xeef def ongle ñëw toog léegi xale bi yow say règlement intérieur nga ni ko booy ñëw école bul sol talon bul takk jaaro yu cher bul sol li nga xamante ne day indi discrimination ba baax na dañ leen jox ay tenue pour mu bañ a am discrimination kii moo am kii moo ni récréation nga boole leen ñun dañu am cantine scolaire du ñu jël jox kii barquette jox kii dañuy boole booy yi ñoom ñëpp ñu toog léegi yow tu donnes des exemples alors que yow exemple bi ngay joxe yow defoo loolu la non man moom je ne suis pas dans ça man su ma nee la defal nii damay bëgg à chaque fois yow boo may xool man ma def noonu dëgg la voilà solal lii ma ñëw ma ni la yow bul sol lu gàtt bul sol lu bon man maîtresse bi may ñëw école def sama baa wala ma def sama jupe wala ma def après xale bi au fi dafay wax si boppam kii daf ma yeb day jaxasoo sax donc Sénégal jigéen ñi je peux dire bu Sénégal taxawee jigéen moo ko taxawee ñun xamuñu place bi ñuy jigéen si boppam moo xamul valeur am xale boo fi gis mu màgg doon cadre jigéen moo ci nekk góor ñi lan lañ am xëy dem liggéey peut-être ñun dañuy liggéey mais lu mu guddi lu mu tar-tar bu ñu ñëwee dinañ toppatoo suñuy doom même buñ ko fekkee muy nelaw sax dinañ ko jéem a tàppal yee ko wax ak moom wala genre fekku si góor mën na xëy 5 heures du matin wàcc minuit tëdd xëyaat suba dem doomam mën na toog une semaine du ko gis mais jigéen amul xool boobu fu mu nekk mi ngi soucié wu donc place bi ñuy occupé si société bi encore une fois jigéen moo ko war a mën a xam sa doom da nga ko naan da nga koy tere lii yow yaay bi bu ko def sa doom gis nga mu indi benn tànk bi nga xamante ni yow leer na ni la lii bu continuer dafay indi safaan mais tel ko bloqué xale la xale da ngay wax ak moom dóor fajul dara comme ni ñu koy waxee à chaque fois sa doom bu jigéen boo ko defee sa meilleur ami toog di wax ak moom amaana lu bëri du ko def man sama papa lim ñuy wax ñun moom doomam du ko yar mukk pour mu ragal ko c'est-à-dire du jàpp ay doomam di leen dóor du jàpp ay doomam di leen xas fekk ma ci mbedd bi ma taxaw ak benn buu mu mbéj ma dóor ma dem ma ragal ko moom nee na sama doom dama koy yar pour mu rus ma c'est-à-dire man sa pap boo ko rusee sa pap nekk fi navigateur la luy ñëw amul sax vie de famille mais yow lu bëri boo koy def da nga koy xalaat parce que tu te dis dans ta tête lii ma def sama papa su ko déggee man après lan moo ma ciy fekk lii ma def su may doxee ci mbedd def dara sama papa fekk ma si après man lan laa war a wax donc ce qui veut dire rus nga ko yu bëri doo ko def à son absence mais nit ki boo ko ragalee mu taxaw doo def bu demee nga def lu la neex bu ñëwee bu la waree dóor la bu la dóorul bàyyi lu important dëgg la moom donc nag éducation beeg lépp ça revient à la main de la femme yow yaay gérer lépp say njaboot gérer leen de telle sorte que bu ñu génnee si mbedd bi du ñu ñee kenn mami su ñu ne ko si ay waxam xale ba âge lay commencé jigéen yiy màgg fii di dem di wër di jaay seen bopp di wër lu ñu am suba ba ngoon c'est vrai ba âge la man dama am sama doom ma dëkk peut-être aw ma chance dëkk kër famille sax mais da ngay gis ñaari nit nekk si kër ay wujju peccoor ga kii am doom kii peut-être jëkkëram dafay liggéey mën na satisfaire doomam mën na ko solo lu ko neex yow sa jëkkër lii la am mais yam jàngalal sa doom à bas âge ne que lii nga sol lii laa am kee lii mu sol loolu la papaam am mais non da ngay gis mère bi nga xamante ni day fight génn lépp dugg fépp nga foone si boppam la mais pour xale bi su ko defee loolu lay am esprit boobu dem ba màgg ak moom su ma génnee gis benn mami sol benn jean ma ni forcément dama koy am tous les moyens sont bons su may jaay sama bopp su may ñaan dama koy def mais force dinaa sol bu di bi mami sol alors que mami mën na toog papaam ñëw jox ko benn xaalis bu dem jëndi ko sonn si te day solu nice yow nag nga dem dugg dans tous les coins du monde pour am benn affaire boobu noonu sol ko photo wu jeex na après nga yàq sa life lu bëri si ginnaaw alors que pour benn body bi nga xamante ni bu jaxee 5000 10 000 si la yam donc à chaque fois daal femme moo war a mën a confiante en soi-même xam moom mooy kam xam valeur am exact ni ko mami di waxee si waxam être femme ne veut pas dire être faible loolu boo ko defee sa bopp rek sonn man de face à un homme lu góor mën a def loo xam ne doole ak xel moo koy def man mën naa ko def waaw loolu moom leer na dëgg la macha allah merci beaucoup donc on termine avec Zézé ne face à un homme lu góor mën a def muy doole wala xel moom mën na ko def donc kooku bañkat la te c'est une fighteuse aussi on va laisser la parole à Mami donc mu wax na comment elle vit par rapport à la société ci femme yi donc voilà préjugés côté moroomu jigéenam nan la koy dundee comme développement Zézé bi rek ñu déglu ko. D'accord xanaa rek je pense que ni Zézé mën nga ma bàyyil tuuti nag wax lépp quoi. Zézé kon moo del bàyyi Mami tuuti. non moom sappeuse la xam ne kon mu ngi noonu.
préciser moom comme je le dis rek doomu aadama mënu ko bañ. fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. ci jamono yonent bi la woon ba tey jii. loolu dëgg la. moom sax da daan dégg waxi ginnaaw. te teewul mu gëm li mu doon. ba tey jii atteindre ay objectifs. c'est vrai lu important la. noonu vie jigéen nag dafa difficile surtout entre copines. je le dis doon naa la ko waxtaan ci ginnaaw man amuma xarit. c'est vrai si bien sûr waxtaan man ay góor presque ñoom laay fréquenté ñoom laay waxal. parce que ni nga mën a wax ak ñoom nga xam àdduna parce que ñoom dañuy waxtaan nice xam alors que jigéen foo ko fekk moom mooy teesante. waaw kii moo ma def lii kii moo ma def xoolal kii li ma wax démb. dëgg la di yàqante ci seen biir loolu moom mooy tey jii loolu moo ñu sonal ñun jigéen. fu ñu toog rek ñu ngi yàq suñu morom. fu ñu toog ñu ngi yàq suñu morom te alors que loolu amul importance. c'est vrai. da lay delloo ginnaaw rek la lay delloo. comme ñoo koy waxee rek jigéen da ngay am jom jigéen da ngay ne indépendante. c'est vrai man. xalaatuma tey jii benn góor defal ma suma àdduna. man balaa nga maa defal sax ma defal sama bopp ba defal. waaw macha allah. parce que tey jii dañoo nekk jamono ji nga xam ne c'est un peu difficile. comme ni ñu ko waxee rek góor gi rek dem uti indi doyatul. non faaw yéen ñaar ngeen ànd takku liggéey ku nekk def ci kër gi ngeen épanouir. c'est vrai mais tey jii. man mën naa am tey jii comme ni ko Zia waxee sol sama benn yére. sol sama benn body. sama pap moo ma jël xaalis jox ma dem. jënd waaw am na. tey jii benn awa romb ma fii ne xoolal kii de moom 5 rek lay def lii mu sol faaw ma am ko. dëgg la mu jaral la lu nekk nga def lu ne pour am ko. c'est vrai léegi nag nga dugal statut wax dëgg fa yàlla ñu commenté léegi nag man je me dis que conscience boobu nit nan la ko mën a rester tranquille c'est vrai man nit naka la mën a def lu ñaaw ba pare. am esprit tranquille man loolu ba tey ça daf ma jaaxal comme ni nga ko waxee rek même vie bi entre famille dafay revenir c'est très difficile. tey mën naa ñëw sama papa amul dooleem jotul ginnaaw. tey sama papa wala sama magu papa tey jii am na que ni bu événement jotee mu yëkkati xaalis bu ne teg ci ay loxo jabaram. teg ci ay loxo doomam. te yow yow nga nekk xale di gis loolu mu leer que ni la yow lii nii mënu ko am mais à chaque fois l'éducation dafay ñëwaat. parce que xale boo ko jàngalee comme ni ma la ko waxee woon rek doylu. parce que man mën naa nekk suñu kër samay doomu baay di def ay jesner di def ay mauvaise tabaski alors que ñun suñu éducation sama yaay muy na daf lay jox nga lekk ba suur tey lan la lay naxee ni la kaay ñu meew jëndal la meew ñëw nga teg ñu toog sa wet tey dafa dem ba nga xam ne ñun vie boobu la ñu xam demuñu fenn à chaque fois on est autour de notre maman. C'est vrai, machallah. À chaque fois na ñëw la si ëtt bi véranda bi ñu ñëw toog si wetam parce que loolu la ñu jàngal. Wallaahi man amal àdduna li ci biir lijjantiwuma la man li ma lijjanti mooy tey jii man li ma am. li ma am mu leew ma doom mu leer ma ni tey jii samay waajur bëgg nañ maa defal comme kii li ko waajuram ni defal. mais mënuñu ko. macha allah te loolu tey jii damaa war a ñàkk fighting. ba mënal ko sama bopp mënal ko sama njaboot war en plus tamit teggil leen ñoom coono boobu ñoo xam ne ñi ngi ko doon daj. ci man wallaahi lu important. que mooy li may wax rek nit moom da ngay xam sa bopp. boo xamee sa bopp rek ak xam éducation bi xam milieu bi nga nekk. naka ngay dundee. ci milieu bi loolu boo ko xamee rek tey jii doo sonn. dëgg la encore une fois ñu terminer que rek ay waay jigéen na xam boppam. waaw dëgg la lu am solo mami. comme dañ ni jigéen yàllaa ko teral. te yàlla ku mu teral di nga teral. ah macha allah loolu dëgg la dégg naa dëgg donc elle termine par jigéen na xam boppam donc macha allah yaakaar naa ni comme ni mu ko waxee rek ca njëlbeen ba ñaari femme de valeur la ñu andi fii ci plateau bi ñaari jigéen voilà yu mën góor yi nga xamante ni taluñu leneen lu dul liggéey teral seen ñaari waajur wala liggéey toppatoo seen bopp li ñuy di wax nag bañ na ko ba wax nañ ko seen ginnaaw lañ ko def la keneen ak keneen gis ci ñoom te newul ci ñoom xooluñu ko ñoom li ñuy gis mooy avancer continuer xool lu ñuy faytee seen life parce que wekkuñu ko ci benn góor c'est très important donc avant de faire dugal benn vidéo pour un élément donc on va juste poser une question alors tey jii même Zézé bu ma ñëwoon poser la benn question boo xamante ne c'est toujours par rapport au thème ni la par exemple tey jii bu ma ñëwoon ni la pare nga pour mariage quelle sera ta réaction c'est-à-dire on te dit tout simplement que da nga war a marié wu seen waa kër wax la ko te alors que yow voilà yëggoo ko ñi ñoo ñun la suba da ngay mariage wala semaine prochaine di nga marié ak diw quelle sera ta réaction noo mën a jàngatee loolu aspect boobu noonu. question bi. man de dugal nañ ma coup te xam naa question bi ñëwagul. mami yaa ngi réer mbaa du yooyu da nga maa dugal coup ba pare. donc man personnellement.
dama ne mariage du lu ñuy pare sax. d'accord comme ci côté góor dañ koy mën. dem defi ko dëgg la. voilà te actuellement société bi nii muy doxee. man personnellement. pareeguma pour dem. dëgg la xam nga lu tax. du question de âge du question de dara. wala da nga bëgg taxawaal wala genre. c'est vrai. mais actuellement avant ngay dugg ci mariage da ngay autonome. oui bu baax. da ngay indépendant. casé waa en quelque voilà sorte. man maa dul seq ak góor. yeewu suba teel nga sangu génn ma toog ci kër gi. di ngay génn bokk dépense moom force la. góor da koy joxe obligatoire obligation la. mais nga yem genre comment dire ça nga yem ci sa dépense daal sec. xam nga boo duggee ci mariage góor bi nga tàmmal ko mu xëy bàyyi la dépense dem yoonam. oui yow nga toog jàpp ci loolu. da ngay am doom. oui c'est vrai. benn ñaar. te góoru Sénégal fi ñu la takkee. mën nañ lay xëy di la jox dépense waaye lu bëri. boo demee ba commencé am doom wala 2 mois de mariage 3 mois. ñu changé système dëkk bi dafa metti nii. léegi yow si tu es femme ngay xëy yam si sa dépense sec nga yor sa doom xale moom xale la. dëgg la. am na lu bëri xale da koy c'est vrai. soxla te bu fekkee ne sa dépense su kër ngay jël di si bëgg satisfaire sa bopp. satisfaire si xale bi day metti. day metti trop. donc toute femme yow yaa mën a mettre à l'aise sa doom. dëgg la. du góor moo mën a mettre à l'aise sa doom. mënul nekk góor dina xëy bu calculer mois am fii laa mën a yem. yem na fa bu sax sonn du si tegaat leneen. dëgg la. man nag maa dul def xëy suba yam ci dépense su góor am sama soxla woo ko di ko wax mu naan ma am naa xaaral ma lijjanti ko bu nga yeewu am sa soxla ubbi sa 3 jël sa xaalis faj ko dafa neex. kenn du la yëg kenn du la dégg si dara. man de personnellement pareegu ma tant que aw ma benn job bi nga xamante ni leer na ma ni mën naa si yor sama bopp sama yaay bu ma fëggee ma lijjanti ko si. waaw. pareewu ma. dëgg la. voilà donc du man pare bi sax te tamit góor mën nga am sax góor. bi nga xamante ni il a tous les moyens du monde. mais góor moo iñaane jigéen. loolu nañ ko wax góor dafa iñaane jigéen. man du ma d'accord parce que xam nga lan la man xam naa ni jig ma rejoindre foofu. déedéet du ma da ngay nekk benn mënoo ko rejoindre loolu moom du ma ko nangu dafa am. ah non non man dama ko réalité. dama ko gis baax na damay développer. man damay liggéey bu ngay liggéey. nga takk ma nga xam ne que man je suis bien quoi. yow tamit tu es bien li nga yor da nga ko war a jox jigéen. mais dootoo xool su ma nee la bu may ma benn 10 000 francs nga ni ma sa salaire lan nga koy doyee. looy wax yow yor nga xaalis lan nga koy doyee. loolu am na ñu koy dund. bien sûr mais moo fi bëri. ok wala nga waroon ma defal dara toog gis ma yor benn affaire nga téyewaat sa bopp ne amoo parce que gis nga ma ne man yor naa dara. alors que man lii ma yor yow xamoo pour lan la loolu lañ naan iñaan. dañu iñaan dëgg la. et pourtant jigéen li mu yéene góor yéenew ko xaajam. waaw loolu bu man mën naa yor sama benn 10 000 francs sa yëgu ma mais je peux dire que ni mën naa yor 10 000 francs nekk jigéen buy sëy sama jëkkër ma bëgg ko faire plaisir ma dem jënd ginaar ñëw def dara toog nii defal ko surprise defal ko mu lekk ba suur mais góor du ko si fekk am na nag de ces góor yi nga xamante dañ koy def maa ngi nii xaar ma defaraat sama du ñàkk parce que foo gis toute règle a une exception règle bu nekk am na exception même bu dee relation simple nii da ngay gis góor bi nga xamante ni da lay jox sans que tu le demandes da lay defal sans que nga laaj ko da lay defal sans attendre rien en retour da ngay gis góor yi nga xamante ni il préfère ñoom ñuy ñëw di la seet si que yow ngay déplacé wu dem di leen seet si loolu lañ naan valeur man je vis avec un homme bi nga xamante ni c'est le cas du yëkkati ne la ñëwal suñu kër namm naa la mooy paas ñëw seet si la wallaahi la du ma ne mooy paas otoom la yor mooy ñëw sa kër seet si la d'accord voilà sa papa di ko gis sa yaay di ko gis sama yaay première fois mu gis lan la wax kii il est responsable parce que ñëwal na boppam dëgg la alors que góor bi nga xamante ne di toog këram seet si ma subaa mu ne la nañ dem soirée après yow nga xëy nga ni da ngay dem sëy ak kooku noonu te yow nga ni da nga bëgg dara ci da nga bëgg dara ci sa laay dëgg donc yow boo parewut góor bi nga xam ne foo la jël mi ngi boîte de nuit tey suba mi ngi plage gannaaw suba mi ngi feneen ak feneen après nga jël ko nga ni yow moom mooy nekk sa jëkkër mais bu la takkee bàyyi la si kër gi 1h du matin dem soirée yaa ko def sa bopp parce que xam nga jikkoom dëgg la lu important du ma bañ ànd ak góor dem fenn di dem wala genre mais du doon li nga xam ne dafa fréquent du ma ko def live du ma ko def passe temps parce que amul sens du mujj fenn c'est vrai donc nag avant ngay dugg si mariage yow jigéen xoolal lu bëri ni góor di xoolee yaayu doom yow jigéen noonu ngay xoolee sa baayu doom góor gënu la parce que góor mënul toog di seetlu ku jigéen kii de sëyoon na wala ku jigéen kii de kii faram la woon kii def na ko ni du ma ko takk et pourtant bu génn jotee da nga génn ak moom dund ak moom lu neex après yow bu takk jotee nga ba ko fi quoi ne da ngay dem xool ko toog si pooju ndey ñun jigéen ñun ñooy bañ bu ñu demee ba toll si mariage xool bi góor bi nga xamante ni ba ngeen di dund il était sincère am na diine
am na yar te du la fen surtout loolu parce que si relation fenantu yi yow jigéen si ngay dem ba biir mariage fen yi ëpp si sa bopp dootoo ko mën a supporter nga exploser divorce yi di bëri alors que yow yaa ko mené à bas si li ñu naan loo gis si sëy nuyoo woon na ci doxaanante bi da nga ko fayul woon donc man bokk yi may gis nii ak góor ñi nii pareeguma sax pour sëy pareeguma benn yoon parce que lii ñuy dund nii man ça ne m'arrange pas déjà je suis possessif dama collante te am na yenn yi nga xamante du ma ko nangu góor non dëgg la c'est vrai bu côté indépendante bi jàllee moom dafa des leneen te li may gis nii actuellement booy yi di ko dund nii pareew ma kon nag ñoo ko déggoo seex téléspectateur du ma ne téléspectatrice dragon yi dina jeex waaw nee na dragon yi dina jeex dama koy rappeler ne fii moom da ngay yenu sab dragon rek ni ko kaay ñu dem ndax dragon yi fii la ñuy toog ba ilaa yow mi diir alors on va laisser la parole à Mamy bu fekkee am na lu mu ci mën a apporter ñu déglu ko voilà. yaa ngi dugg côté bu sensible. yii maa ngi dugg bu sensible kay instant yi kay moom. bu ko ragal newoon naa la maa ngi nii. bu ko ragal. yaa ngi dugg côté bu sensible. newoon naa la du ma bàyyi mu sedd mariage bi nañ ci wax. noonu mariage moom dafa nekk li nga xam ne du benn fan du ñaari fan du ñetti fan c'est toute une vie. dund la ba ilaa yow mi diin. comme ni nga koy waxee nga suul ma wala nga suul ma. moo tax tey jii képp ku si dugg rek war nga xoolaat bu baax ci ki ngay dugg. dëgg la. boo xoolaat ci côté yi ne comme ni ko Zé di waxee rek il faut être indépendante avant tout être autonome parce que man tey jii góor dina ñëw tey bu xëyee dina la jox dépense. dëgg la suba dina la jox dépense. gannaaw suba dina la jox dépense te tey jii comme waxaan naa ko sànq jamono ji metti na des fois am na góor yi nga xam ne sax dañuy bëgg mais seen loxo jotul seen ginnaaw dëgg la seen loxo du jot seen ginnaaw kooku yow yaa ko mën a dimbali nan nga koy dimbalee jàppal ci dara ba tey bu wàccee saaku ceeb nga jël bidon diwlin teg dëgg la mu joxe dépense añ nga joxe dépense reer parce que jigéen benn la maaya 50-50 la tey dooni gu góor ki rek moom moo war a def lépp nañ bàyyi wax boobu man boo wax boobu man buuma ko dëgg la parce que du ma jël lépp bu buux ko ci góor demal uti indi man ma dem uti indi ñu boole ndax njaboot gi ñun ñoo ko bokk c'est vrai kenn du ne doomu diw doomu man kase dañ naan kii suñu doom la c'est vrai de kon moo tax à chaque fois rek dafa nekk li nga xam ni man moo dama cee dund la xaw a doy waar dëgg la mi ngi noonu moo tax à chaque fois damay wax que ni am na góor ñi nga xam ni moom bu la yàlla nattoo ak ñoom dina doy waar dafa mel ni yi la ciy génne moom mbaadu day du doon lu yomb may ko du doon lu yomb foofu moom courage dëgg moom moo la fay génnee parce que Zia suñu ñëw ko sànq dafa am góor ñi nga xam dañu soxor dañu iñaan est-ce que te foofu dama ko fay rejoindre vérité absolue parce que góor tey jii yàlla boo dem na nga ëppale ko salaire bienvenue les problèmes débat baa ngi noonu waaw ndax dafa dama lay interrompre tuuti loolu dafa am sama benn cousine bu ko dund aussi tamit jëkkër moo ëppale jëkkëram salaire xëy suba voilà créer histoire mu jéem a fexe ba nu mu koy ñaanee baat ba noonu la sëy bi tase ndax daf ko ëppale salaire vraiment mu doon lu ñaaw loo xamante ni jigéen ñi góor ñi amuñu esprit de grandeur côté boobu daal vas-y mën nga développer mi noonu parce que foofu noonu góor ñi amuñu esprit de grandeur te dama ni yàlla mooy maye am yàlla ko yor ñun ku nekk boo xëyee yaa ngi sabab lu am lu ëpp lu sa moroom am dëgg la mais yàlla mooy joxe lépp lu ñu yàlla jox rek nañ ko jël te xam ni lii la sabab ci ñun parce que yow comme ni ma ko waxee jigéen ki bu ëppee salaire ku góor ki rek les problèmes commencent dëgg la de nga commencé des fois ku góor ki day iñaan da lay soxoree parce que tey dépense bi mu la bu xëyoon di la jox benn 5000 francs da ngay gis mu commencé xëy di ko wàññi tey mu def ko 4000 suba mu def ko 3000 boo waxee mun la li ngay liggéey foo koy def alors que ni yow tamit ba ngay liggéey yow say waajur du ñu ñëw di la fayal école à bas âge ngeen la 2 ans ñu commencé di la fayal ba ban at yow tey jii bëgg nga liggéey pour teral leen vraiment bëgg nga leen yóbbu màkka comme doom bu nekk ni nga ko bëggee ci ay waajuram bëgg nga leen teggit coono c'est vrai lépp li nga xam ne ñu ngi ko daan def ci yow bëgg nga leen koo fay suuf même que ni comme niñ koy waxee rek doom mënul fay ay waajuram mais bëgg nga seddal seen xol bëgg nga seddal seen xol léegi yow boo bëggee nga bëgg a boole defal say waajur ba pare bëgg a retourner waat yoraat kër gi ça sera un peu difficile très difficile te tamit comme ni ko waxee yow da ngay liggéey tamit pour say njaboot parce que góor ki amul temps pour ay doomam c'est vrai léegi yow bëgg nga say njaboot am vie bi nga meilleur même yow li
nit ki amul kenn ku bëgg laa la wax ni sa njaboot dund li nga dund. C'est non vrai, non dëgg la. à chaque fois rek da ngay bëgg ñu am lu meilleur. mi ngi noonu moo tax daal mariage daal dafa nekk li nga xam ne c'est très très compliqué. moo tax képp ku ci dugg rek war nga xool côté bu nekk facteur bu nekk dans tous les plans war nga ko mën a xool. comme ni ma ko waxee sama mbokku góor yi tamit ñu bàyyiwaat xel bu baax ci loolu. dëgg la parce que am yàlla moo koy joxe. c'est vrai surtout loolu donc voilà alors ñun tamit dañuy wax tamit dañoo war a ñëwaat te xam ne am yàlla moo koy joxe te nangu te vraiment bañ a iñaan ndax tamit boo nekkee jigéen bëgg ko bëggoo ko ndax alalam da nga ko bëgg parce que da ngay ressentir ci moom benn amour boo xamante ni wala li mu lay jox gisoo keneen ku la koy jox da nga ko bëgg te yàlla tax donc kooku noonu bu amoon ay milliards sax da nga ko koy yéene du tere sa juróom bi nga koy jox da ngay continuer di ko jox ba moom sax day dem ba benn instant mu ni la kii de am na juróomam terewul tam samay milliards xoolu ko xaaral man tam ma koy ñëw di ko fekk si même bu fekkee dafa doon jigéen boo xamante ni du participer sax mais droit am la ndax bi nga koy takkoo ko pour mu ñëw participer ci kër gi takkoo ko aussi pour mu ñëw ni la waaw boo tegee lii ma teg lii dafa ñëw ci kër gi pour nekk benn sa bras droit boo xamante ni daf lay compléter yow it nga compléter ki yéen ñaar loolu tamit bu ko yàlla nattoo xelam tollul foofu mënu la compléter wala pareegul pour compléter la loolu kenn du ko forcer ci xol lay jóge te yëg-yëg la day toog benn instant mu xam ne instant yi pare na pour jàppale la mu jàppale mais bu parewul waroo ko forcer li la war ci ak moom ak sa diggante keneen ak keneen def ko te xam ne lii moo la war ci moom ndax sa soxla la lew na la donc merci beaucoup à Zeynous et Mamy avant de continuer nee naa la dañuy ubbi antenne bi di nuyu aussi waa mafia bi waa le groupe mafia bi je pense que voilà donc voilà surtout di jox Thiaba suñu journaliste boobu noonu nga xamante ni fait divers yëpp moo ñu koy jox macha allah ak Zaza Abdoulaye donc voilà franchement parler di nuyu ñëpp en même temps aussi tamit nee naa leen di ngeen mën a participer ci émission bi ñu ngi ñëw léegi dugal numéro bi comme ça ku ci mën a woote rek participer Thiaba xam naa njëkk a woote mais boo wootee moom dinaa la dugal ku mayal ñi battement tuuti waaw donc voilà régi bu fekkee vidéo bi disponible la nga may ñu ko avant ñuy reprendre antenne bi ci appel yi ak continuer débat merci beaucoup et à tout à l'heure. Très sincèrement, je subis cette pression du mariage et c'est compliqué. C'est mon rêve de plus tard de se marier. Je voudrais fonder une famille, avoir au moins 2 ou 3 enfants. Même si ce n'est pas pour moi, mais je le souhaite pour ma mère parce que je sais qu'elle a vraiment envie que je me marie. Je sais, elle est un peu stressée à cause de ça. Même si elle ne me le dit pas, moi je le sens. Alors là, moi ça ne me fait absolument rien du tout. Je n'ai pas besoin d'un mari pour être heureuse dans ma vie. Un mari c'est un plus. Si Dieu amène le mari, alhamdoulilah. Mais si Dieu n'amène pas le mari, ben écoutez, je vais toujours être heureuse dans ma vie. Il m'est arrivé un jour qu'une de mes tantes appelle un homme qui voulait m'épouser bien sûr. Elle a appelé pour lui demander de m'épouser alors qu'elle ne s'était même pas concertée avec moi. Donc c'était compliqué et ça m'a gênée lorsque l'homme m'a appelé pour me le dire. C'est gênant. Je reçois régulièrement des audios via WhatsApp bien sûr pour me rappeler à chaque fois que j'avais dit que j'allais me marier. Jusqu'à présent, ce n'est pas fait. Donc c'est stressant en tout cas. Je subis la pression du mariage, pas du côté de ma famille proche, ça veut dire que de mes parents, de ma mère ni de mon père, mais du côté de mes tantes, des amis de ma mère, ensuite de mes amis qui actuellement sont mariés et ont fondé une famille, ont 2 ou 3 enfants. Ils me disent souvent pourquoi tu ne te maries pas? Qu'est-ce que tu attends pour te marier? Je leur dis que je n'ai pas encore rencontré un homme qui me convient. Ou bien je leur répète que j'ai eu des opportunités de mariage, mais je pense qu'à cause de mes études, j'ai dû le retarder. Ou bien c'est parce que Dieu n'a pas encore décidé que je devais me marier. Pression. Il y a la pression par rapport au mariage au Sénégal. Moi, je dirais que je ne subis pas vraiment la pression parce que je suis le genre de personne, je suis free, je suis relax, je ne paye pas attention à ça. Mais au Sénégal, ça existe vraiment. C'est ces personnes, en fait, ces membres de votre famille ou vos amis ou bien même vos connaissances qui vous disent « Ah, yo, le khar pour marier ou ce qui veut dire « Qu'est-ce que tu attends pour te marier ?» Ou bien « Yo, demain, comme si c'est-à-dire va te chercher un mari, comme s'ils sont en vente au Plaza ou à la boutique du coin. Ou bien les gens qui te disent c'est-à-dire il faut arrêter de chasser les hommes. Tu vois, comme s'ils savent quelque chose de toi. Donc ça existe vraiment et c'est ça qui fait en fait que certaines personnes, ils vont voir le premier venu et aller se marier.
parce qu'ils ne veulent plus entendre ça de leur famille, leurs amis et leurs connaissances, quoi. Moi, je pense que le mariage ne doit pas être le seul objectif pour une finalité, je veux dire, pour une femme. Mais c'est ça un peu difficile pour nous de l'enlever dans l'esprit de nos parents. Parce que pour eux, une fille, malgré la situation que tu auras, si tu n'es pas mariée, donc tu ne représentes rien dans la société. Malheureusement, c'est comme ça. Parfois, ça me fait mal, mais parfois, ça me fait marrer quand il s'agit de gens qui chahutent, bien sûr. Comme à la direction, on taquine souvent les célibataires pour les pousser un peu à se marier. Donc ça, c'est pas trop méchant. Mais quand il s'agit de la famille, là, c'est compliqué. Dans notre société, quand on est une fille, on doit attendre que les hommes viennent à vous, pas le contraire. Donc je suis vraiment choquée, je suis vraiment étonnée que les gens me disent « Pourquoi tu ne te maries pas ?» Comme si c'est moi qui ai repoussé les hommes. Je pense que ce n'est pas ça du tout. Le mariage n'est pas une course de vitesse. Il faut prendre son temps. Il faut connaître la personne avec qui on va se marier. Parce qu'un mariage, c'est à vie. Hein? Ce n'est pas parce que ta sœur est mariée ou tes sœurs sont mariées qu'il faut aller se marier. Ce n'est pas parce que mes meilleurs amis se marient que tout le monde veut te dire « Ah non, il faut aller te marier ». Il faut arrêter de dire ça aux gens. Moi, ça ne me fait rien d'entendre ça. Je peux entendre ça de midi à 14h de qui que ce soit. Ça me met au pôle Nord. Mais pour les autres qui ne supportent pas, qui vont rentrer dans ces relations qui après détruisent leur vie, il faut arrêter de dire ça aux jeunes filles. Qu'est-ce que ça leur apporte? Il n'y a pas une pression sociale qui va me faire rentrer dans quelque chose que je ne connais pas. J'ai peur de me marier pour divorcer et avoir des enfants avec différentes personnes. J'ai peur de ne pas être heureuse dans la vie. Il faut que je sois heureuse d'abord, in my little bubble, avant de faire rentrer qui que ce soit dans ça. Merci beaucoup à notre chers téléspectateurs et téléspectatrices. Voilà donc ñoo ko gisandoo nee naa leen ñaari ndaanaan la ñu am ci plateau bi ñaar nit ñi nga xamante ne ce sont des personnes open d'esprit donc qui comprennent la vie ñi nga xamante ne bu ñu waxee rek di nga xam ne ñi wax ñi am nañ jaar-jaar ñi wax ñi dund nañ ñi wax ñi elles ont compris la vie te franchement mu doon mbégte ak contentement di leen dalal encore une fois de plus ci plateau bi. Donc voilà, sans plus tarder on va ouvrir les antennes pour ñi nga xamante ne ñi ngi ci YouTube wala Facebook bi ou bien même devant la télé pour ñi ñi seetaan. Donc on va passer le numéro di ngeen ko gis noonu sur le 78 116 82 38. Voilà ku ci bëgg a woote rek pour participer ci émission mën nga ko def. Donc voilà dina doon loo xamante ni vraiment di nga mën a wax aussi tamit yow nan nga bëgg a participer ci thème bi mooy la femme sénégalaise face aux préjugés de la société. Donc voilà mi ngi noonu. Alors on va toujours continuer l'émission pour ñëwaat ci benn question bu xaw a sensible cette fois-ci bu ñu nee préjugé ñëw ci Zézé nan ngay dundee ak sa famille yow vraiment yan genre bët lañ lay xoolee wala est-ce que réellement am nga compréhension bi ci war pour que au moins dinañ xam ne yow la ngay dund ci mbedd ma doo ñëw fekkaat ko ci kër gi. Personnellement sama côté famille moom y a pas de problème. Y a pas de problème, ok. Franchement. Oncle yeeg tonton yeeg grand frère yeeg donc man mi nga xam ne grand frère laa ci ñu fiir yi laa bokk genre yooyu est-ce que doo dund ay genre xokkatal yooyu. Man du côté de ma famille comme je dis je vis pas dans les maisons familiales. C'est vrai. Voilà donc foofu rek chance la benn côté je peux dire du ñàkk nag di nga am mbokk à l'extérieur parce que des fois dama si am tante yi nga xamante ni duñu xam sax yow lan ngay percevoir xamuñu ne yow da nga nekk en tant que stagiaire duñu xam ndax da ngay liggéey di percevoir salaire bu énorme mais il suffit juste nga wax ak ñoom téléphone ñu ne la yaa ngi fay sa yaay alors ba nga am comme si dama fa n'empêche ku nekk day am lu mu lay jox ba nii su ma fa demoon da ngay gis ku yëkkati dara jox la. C'est vrai. Mais nag bu ñu déggee yaa ngi liggéey da ngay gis ñu commencé woote téléphone pourtant dem da nga daan ñëw fii ñu lay kii ba nga amee kenn gisu la sa yaay. Mais yow yaay am sa boo amee yaay bi nga xamante ne dafa compréhensif. Et je la salue de passage. sama yaay am nañ benn complicité bi nga xamante ni. keneen ku jógee famille wam ñëw di wax moom dina xam nan la lay tontoo. Je pense qu'on a un appel entrant. ñu jéem a jël appel bi xool. allo. allo oui salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. kooku du Caba. Aïcha Rassoul. Ah, Aïssa Rassoul. Notre grande dame moo ngi noonu Aïssa Rassoul macha allah je fais un gros coucou dama doon ragal mu doon Caba ndax avertir naa ko nee naa ko bul wooteegum. alors Aïssa Rassoul ñu bàyyi la nga nuyoo. nuyu naa leen yéen ñëpp. maa ngi lay fay bu baax a baax mbaa ndékki nga ñetti ndékki comme na ma ko waxee woon rek. jëlagum naa ñaar rek pour ah ñaar lii man kenn mësu koo gis waaye yàlla baax na alors plateau baa ngi noonu Zézé mi ngi noonu Mami mi ngi noonu thème baa ngi noonu yow la ñuy déglu. Jeunesse Mami Shopping nuyu nañ leen kontaan nañ bu baax ci waxtaan bi. fay nañ la. merci beaucoup ñu ngi lay fay xam naa Mami moom waxal yow la ñuy wuyu ñu ngi lay fay bu baax a baax Aïssa Rassoul. Aïcha. macha allah dina bi assuré kontaan nañ bu baax. merci beaucoup donc thème bi da nga am loo ci war a participer wala toujours da ngay nuyoo daal wala da ngay ruube. boo amee contribution wala question. Veuillez ne pas quitter votre correspondant est en communication. Merci. ki ngay woo mu ngi jokkoo ak keneen. mbaa nekkul di communiquer sax. Aïcha rek. allô. alors je pense que daw na ndax communication peut-être ou bien côté technique la ba tey ñu ngi koy xaalaat on fait un gros coucou à notre Aïssa Rassoul macha allah nit ku bëgg nit ku mën a teral nit koo xam te ne amul benn problème ci ay nit donc voilà Zézé mën na ko confirmer Mami aussi pareil donc on va toujours continuer l'émission bàyyi Zézé mu continuer développement am bi. Voilà comme on le dit tamit. Donc face à ces préjugés loolu. soo amul mental bu fort. am sa famille seen soutien famille rek. yow doo dem. man suñu kër maay daaw. mais bu fekkoon dañ ma endossé benn charge bi nga xamante ni à chaque fois di dëkkal sa nopp ne yaay taaw da nga war a def nii day metti forcément dinaa essayer def li nga xamante ni c'est au-delà de mes potentiels. de tes forces c'est vrai. voilà te man loolu du mu ko def. d'accord bu boobaa day indi benn métit sa yaay wax nga tontu sa papa wax nga tontu. dëgg la et je pense que ni yegguñu stade boobu. c'est vrai. man mën naa xëy suñu kër tëdd nelaw sans problème sama yaay di wax sama papa di wax mais yenn yow yaa koy bañ en tant que jigéen en tant que sax nit humain être humain yow yaa koy bañ waxuma la góor waxuma la jigéen mais ngay nit instinct animal newul ci yow nit moo ne si yow yow war nga bañ xëy tëdd di nelaw yeewu dem di lekk tëddaat da nga koy bañ c'est vrai donc côté boobu man je dis alhamdulilah vu que awma foofu problème mais nag des fois du ñàkk mère bi day xëy benn instant siisu. waaw ne la waaw parce que man maa fii nekk du lundi au vendredi maa fii nekk weekend bi da ngay des fois samedi day jot wala dimanche. nga am foo war a dem. mère bi siisu xàccu taxaw ne la maa fi nekk lundi ba vendredi utuma jànk maay togg. samedi ak dimanche du ma laal dara wala nii vacances yi ni mu débuté. depuis ma jël vacances sama yaay mi ngi tëdd di nelaw amul sax xalaatu sax si waay pour ma ñëw sa émission bi c'était tout un problème parce que nee na la waaye yaa ngi génn man dama sonn sama bopp bi ma ni ko yaay taneel tey nga gérer ko man ma dem ñëw amul machallah donc côté boobu man daal j'ai dit alhamdulilah et pour ñi am na ñi nga xamante ne ñu ngi koy dund c'est vrai mais juste nit ku nekk yaay am sa mentalité bopp yaay fort intérieurement que nit ñi li ñuy wax bu mu la affecté c'est vrai yow yaay liggéey yaa xam li ngay percevoir yaa xam li ngay daj sa liggéey nit ki yor nga mën nga ko may jox ko sans problème mun a amoo ne cherche pas de midi à 14h di xalaat loo koy awma tegal ko sur la table mu leer kese parce que nit yaa koy tàmmal loolu ñëw na amoo awma je pense que on a un autre appel allô oui salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah oui mbokk mi fan ngay wootee tur bi maa ngi wootee fii ci Medina maa ngi wootee fii ci Medina kooku du Boy SB yàgg na si ñun daanaan baa ngi noonu sànq mi ngi tooñ naan waa gan yi nga am moom plateau moom man leen ñi ngi noonu boo ci mënee dara kaay déggal boo SB yow la ñuy déglu Zeynous ngay am à ma droite Mami ngay am à ma gauche koo ci bëgg ñu may la ko alors waaw mi ngi noonu nag yow la ñuy déglu da ngay nuyoo wala da ngay participer ci thème bi non man daa rek laa wax ni bu moytuwulee 5e femme lay doon sa 4e femme maa ngi dégg mu naan pareegul sëy ah bon Mbadou kooku de am na lu mu la ciy tontu. position bu ñu nekk baax na ñun nañu pare rek bañ a dépendre si yéen. waaw kay kon leer na nañ. waaw baax na rek. léegi yow loolu noonu daam loo ci war a mën a wax wala loo ci war a mën a bañ yow amoo di yow pareegoo pour takk de.
Kanté man mi waaw. jëlal xale bi laa la wax yow moomu. dégg nga mu nee na la propriété privée kooku am na borom ay ma rek ma doon célibataire bu mag. waaw booy booy SB. waaw booy yow la ñuy déglu boog da ngay participer ci thème bi wala da ngay ruube. dégguma. ma ne da ngay participer ci thème bi wala da ngay ruube. non may naa leen loolu. da ngay ruube kon. waaw. kontaan nañ ci yow jërëjëf waay merci beaucoup pour l'appel ça fait un plaisir. ayca Baye Fall ñoo ko nekkal ci jàmm jërëjëf waay. alors booy SB la tant bientôt amoon naa ko fii récemment plutôt amoon naa ko ci sama plateau. mu ñëw fii ñu naan ko làkkal français mu naan non c'est que bëgguma wax français quoi dañ koy comprendre déggul français mu noonu la fa demee nag donc on va laisser la parole à Zeynous mu continuer bu fekkee aussi tamit toujours elle tient son développement. voilà man développement bi je pense que j'ai tout dit. parce que am na leen li nga xamante ni boo ko dundul doo ko mën a wax. dëgg la voilà du moment que amoo pression familiale ce côté liggéey moom ça va. je pense qu'on a un autre appel. Zé maa ngi jégalu de. non grave c'est le bon. d'accord merci beaucoup alors allô. oui allo. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi fan ngay woowee mais yow moom Thiaba yow moom nu mu fa demee nii. Thiaba la mooy def fi kaña yooyu. waa journaliste bi naka mu. waaye noonu dafa xamee sama baat. pour yow sa baat rek pour yow. yow doo ñu may si jàmm ñëpp la xamee yow. Bokar comment tu vas. ça va très bien et toi yaa ngi si jàmm. ça va je vais super bien alhamdulilah. alhamdulilah. mais émission bi neex na non gis nga ñaar ñi ñoo assuré ñaari ndaanaan ni gis nga leen ak seen tout blanc. non yéen ñëpp vous avez tous assuré. macha allah mais merci beaucoup ça fait vraiment plaisir. franchement parler maa ngi leen di encourager. amiin merci. voilà di leen wax ne émission bi neex na trop daal. jërëjëf de ndax comme man. monde entier moom la ñuy seetaan. vraiment merci beaucoup. pour ñoom mooy woo ba Chine Espagne États-Unis ñëpp nee nañ moom la ñuy seetaan. ndeysaan Thiaba li nga wax rëy na. waa Japon léegi lañ ko peex man nee na ñoo ngi suivre. Thiaba kon émission bi moom macha allah di. waaw mais mes copines d'amour. Mami et Zeynous. oui. kontaan naa ci yéen de. ñoo la gën a kontaan. ay xale jigéen yu am jom ngeen. gis nga. voilà ay battantes donc dama leen di encourager. macha allah c'est vrai. di leen wax ne aussi vous êtes toutes belles. ouais tout comme toi. voilà merci. maa ngi nuyu waa remercier aussi yow tamit. kenn gënu la nekk femme battante macha allah Thiaba. ca kaw noonu la léegi. borom mafia bi maa ngi may dédicace waa Lifa bi yëpp amuñu crédit moo tax wooteew ñu quoi. wooteel nga leen mbaa ku nekk daa yónnee 100 francs nga woote. Thiaba bu tonton colonel wala. doo tonton colonel mu dugg. waaw jigéenu colonel laa. moo la may crédit. kon leer na nañ. bàyyi yàq dara maa moom sama crédit nag kenn mayu ma crédit. tey daa am crédit. tey dama am crédit. macha allah Thiaba yàlla na jëm kanam. dama jënd 10 000 francs crédit lépp lu yéen. Thiaba coupé ndax mënuñoo xaar 10 000. yéen a ma ko jaral boo leen ngeen remboursé ma. macha allah dañoo kontaan ci yow kontaan nañ ci yow bu baax. boo leen wàccee ngeen remboursé ma 10 000 francs yi ma woote. bu ñuy wàcc di la bloqué. wayaan en vue coupé. ok rafet na maa ngi leen di bàyyi. jërëjëf waay kontaan nañ ci yow merci beaucoup. maa ngi digg waa mafia bi ñëpp nag. leer na contentement la ak mbégte. ñoom Sali ñoom Kia. Thiaba ñoom Biba ñoom Adiba dañoo takk nag dañoo bëri. Thiaba da ngaa yor liste bu fekkee da nga yor liste tellement wax. waaw crédit baa ngi signalé maa ngi. merci beaucoup. donc voilà ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo Thiaba ngi noonu donc voilà mu nekk une personne exceptionnelle voilà une voix elle est très fraîche macha allah donc amul benn problème ñëpp la sekk ak jàmm ci groupe bi depuis bu ñu xamante ba léegi jàmm la woote à chaque fois miinante bi fii lu waaye xewle mu dugg ci donc lu ko waaye lu ko di sa problème bu ci amee solution waxtaan ci ak yow bu ko mënee fajal la ko jàppale la c'est donc voilà une personne très sociale donc voilà donc on le remercie de passage ne ko appel bi mënul woon ñàkk ndax Thiaba national la foo jaar mu woote macha allah donc je ba léegi yaa ngi sa développement bi. man je pense que j'ai tout dit de. waaw voilà comme ni ma wax rek loo dundul doo ko mën a juger. te loo dundul doo si mën a témoigner. c'est vrai donc pression sociale boobu noonu à travers la famille. aw ma ko. et bu dee côté voisinage. aw ma ko parce que c'est ku ma kaa ñoom. c'est vrai je ne sors pas je ne les fréquente pas. dëgg la waaw la lañ peut-être li ñuy juger seen ginnaaw la. te ni nekk si ginnaaw moom.
da ngeen may base cadre bi mais j'écris derrière moi je m'en fous. Ouais, mais non, là, parce que lu nit ñëwul wax ma man du ma ko lijjanti. dëgg la man li ma mën a tontu. mooy ki jàkkaarloo ak man ne ma yaa def lii. boobaa ma apporter si sama touche man mën naa dox si mbedd bi dégg bu toog naan xool ko mi ngi ne moo def nii dama lay romb à 100 du ma la lijjanti. sama yoon nekk si man ki ñeme. mooy ki jàkkaarloo ak man ne ma yaa def lii wala dégg naa si yow lii. boobaa ma lijjanti ko le reste nag moom. dañ koy bàyyi rek si loxo yàlla. parce que mënul ñàkk lu important donc voilà nee na moom donc comme self contrôle la yor ak patak organisé ce qui veut dire que lu ko waay wax boo ñëwul jàkkaarloo moom wax ko lijjanti wala ndax amul sa jot amul sa temps. donc on va laisser la parole à notre mamie nationale une personne très mignonne machallah te dama ni plateau bi dafa bëri ndax dañoo am ko mignonne donc on va laisser la parole à mamie aussi tam bu fekkee am na lu mu ci mën a wax ci question bi rek ñu déglu ko. waaw comme ni ko Zé waxee pression moom mënut a ñàkk. dëgg la pression familiale moom mënut a ñàkk. dëgg la comme moom am na chance bi nga xam ne vivre ci maison familiale. dëgg la man nga xam ni ci laa judd ci laa yaru. dëgg la malgré que ni jeex na léegi parce que lu metti yàggul. te jaar mënul ñàkk ci doomu aadama. dëgg la tey ji moom di nga dégg pression familiale di nga dégg bu nekk. mais man comme li may wax rek mention spéciale à ma famille. vraiment. sama yaay mooy sama xarit sama yaay moom wax dëgg fa yàlla c'est ma confidente. un gros coucou à la maman de mamie donc voilà. wax dëgg fa yàlla jàpp na ci combat bi man damay wax que ni xaalis bi ma njëkk a commencé pour commerce moo ko yëkkati jox ma ko. ndax dafa nekk jigéen bi nga xam ne macha allah ku mën góor. dëgg la moom xaaru ci kenn kon tey jii bëggul njabootam di xaar ci kenn. dëgg la muy noonu. mais nag des fois di nga xëy wax dëgg des fois nga xëy marché bi naqari lool. loolu am na loolu am na des fois nga xëy mu naqari nga ñëw wax dëgg fa yàlla sa xol du neex et tout ça nga ñëw toog jàpp sa ñaam di nga xool ko ni mu soofee xool ko tey te alors que ni xamuñu que ni li ngay dund. mu ngi noonu tey parce que à chaque fois boo génnee bëgg nga indi dara loo xam bëgg nga ko teg say loxoy waajur mais comme niñ ko waxee rek. lépp loo gis rek nañ ko teg ci ndogalu suñu borom parce que des fois nga xëy macha allah nga xam da ngay jaar ci station bi ndugal maire bi ndugal paa bi ba mu kii ñëw jox ko wax dëgg fa yàlla mu ñaanal la. Mamie je pense qu'on a un autre appel ñu def un petit pause ñu ñëw allo salaamaaleykum. waaw kooku da doon bippe donc on peut continuer dinañ ko bu ko régime ne woo moo waat ko ba xam ñu jël ko noonu dañuy tooñ rek alors on l'écoute salaamaaleykum. rang maa ñëwaat dama fàtte nuyu suñu waa koñ. suñu waa koñ ba. Caba maa ñu suñu jàmm waay. waaw Régie appel boobu bu mu ñëwee xàmmee leen numéro bi bu ñëwee de bloqué leen ko ba émission bi jeex donc merci beaucoup on va laisser la parole à Mamie mu continue jërëjëf. oui noonu nag des fois mooy loolu des fois sax tey jii même si say propre frère wala sœur sax des fois da ngay gis que ni dafay am tuuti ñagas seen diggante divergence boobu dafay am mais yàlla bu la. waaw xanaa nag sanul John Caba de mbokk mi salaamaaleykum. allo oui salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw mbokk mi tur bi ak fooy woote. man ngeen di wax damay bippe wu ma de. Kia Babacar la. Kia d'accord kon bippe woo yow la ñuy déglu. na ngeen def nag. ñoo ngi fi bu baax a baax. kontaan nañ ci initiative bi. waaw rafetlu nañ kàddu yi aussi. macha allah merci parce beaucoup que Mami ak Zézé tey wane ngeen ne jigéenu mafia bi ay jigéenu bañkat lañ. waaw kontaan nañ trop wax ji rafet na kàddu yi rafet na. macha allah mais prochaine fois nag dee leen boole ambiance yéen tamit affaire kii yi nag. tey moom kontaan nañ trop. sargal ngeen Marie Faye kontaan nañ trop. Kia rekil waaw kay Mami nee na Kia rekil Kia. oui. waaw daa am lomit loo bëgg a participer ci émission bi wala tout simplement da nga bëgg a ruube. non émission bi moom pour dire vrai gars yi wax nañ lépp. wax nañ lépp. waaw wax nañ lépp macha allah kontaan nañ trop. kon de vraiment. yow aussi yàlla na yàlla barkeel liggéey bi. voilà amiin dem ba ngay dégg ci feneen ak feneen. amiin incha allah vraiment merci beaucoup Kia dama koy faral di wax 3 centimètres léegi yokku na mi ngi ci 4 centimètres. mais kontaan naa trop bàyyi leen ngeen yeggali. incha allah amul benn problème. ok allez ciao. allez ciao passe une excellente journée donc 4 centimètres moo woote woon léegi. voilà xam naa sax léegi war na yokk donc vraiment Kia une personne très ouverte d'esprit très posée aussi amul benn problème moom tamit macha allah ci toujours ci mafia bi.
c'est toujours un plaisir na góor yi def différence nag balaa may xaw a rus tuuti. surtout loolu ay ñoom Papis. ñoom Papi ñoom Abdoulaye et cetera. voilà ñoom Cheikhouna franchement def leen différence donc on va laisser Mamy mu continuer allez-y. waaw comme ni may wax rek pression boobu tey jii mënu si ñàkk divergence sax day am ci entre frères et sœurs. dëgg la parce que des fois tey jii dañuy yaakaar que ni yow yaa ngeek lu ne. dëgg la des fois da ngay gis que ni sama yaay day wax rek xanaa yéen xamoo leen ni kii seen rakk la. dëgg la yéen a ko war a defar bu leen xaar ba xam am na wala amul. c'est vrai waroo leen xaar loolu. parce que comme ni ma koy wax rek mère bi nga xam ne à chaque fois mu dafay boole. dëgg la parce que danaan que ni man li ma fi deseeti bëriwul. dëgg la c'est te vrai ñaanuma yàlla sama ginnaaw ngeen xiiroo ak di ŋaayoo. dëgg la moo tax ku ci nekk rek li mu war a def daf ko war a def te bu mu ci xaar kenn. c'est important des fois nit ki moom sax dina la gis daa la wax nii bët bi nga xam danaan kii yor na àdduna lu jeex alors que wulaay sutura rek ak sag la ñuy demee des fois nga xëy sa poos ba kii alxuraan da ngay xëy tey ji mu leera ne fi dërëm boo jëndee café wala tee boo ndekkee doo ko am mais sa sutura ak sa sag mooy tax tey ji faale woo kenn comme ni ma ko bëgg waxee yow yaa ngi suturlu yaa ngi jàpp sa ñaambur cool tranquille comme ni nga ko waxee man awma problème àdduna c'est vrai man solo su meeku yëngaluma dëgg la téléphone bu cher yëngaluma macha allah or yëngaluma c'est vrai comme ni ko waxee man comme ni ko Zé waxee rek man dama simple la suma life man dem liggéey wala dem université ñëw jàng ñëw cool jàpp sama ñaambur toppatoo sa bopp des fois sama frère bi dafa ma daan tooñ naa ma sëñ Cheikh boo ko fekk mi ngi lalu si néeg bi baal dugg xelwa. je pense que on a un autre appel Mamy désolé pour allô. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va ñu ngi de. Zaza may ñu jàmm kii Zaza la. Zaza naka mu. léegi réewal ba kërin bi jeex dégg nga. Za nuyu nañ la Za yow. de moom day ree de. réewal ba pare. ma ñëwaat. Caba doo ñu wàcc est-ce que duñu la bloqué. non kii Caba lu xew ba jàmm. je pense que dem na Régis filtrel ñu numéro boobu ba émission bi jeex Jean mu ngi koy wax sax. am na keneen ko. allo. Bokar ma allo Aïcha Rasoul. waaw. sànq mbaadu président moo la doon woo. Macky Sall tonton mooy woote. dëgg la moo tax coupé nga ñu ci coupé yu njëkk yi. Macky Sall dina kontaan ci yéen ba leen wàccee rek incha allah kon Macky la jottali loolu. en tout cas kontaan nañu bu baax. kontaan bi ak macha allah merci beaucoup. di leen jaajëfal bu baax. jërëjëf kontaan nañ ci yow aussi. émission spéciale à Tata Aïcha Rasoul. waaw suñu mag ju baax jooju xalaatuma ko du ma nangu tata bi maa bañ ku wax tata wax ma tonton du ma ko nangu de. oui gis nga rek kenn du moom. waaw jërëjëf bu baax la ñu leen Aïcha Rasoul. waaw da ngay bëgg a participer ci émission bi wala da ngay ñëwoon pour nuyoo wala da ngay ruube. waaw xanaa di leen jox quelques conseils rek. ñëwal yow dañuy déglu. nga nekk jigéen ba pare nekk soo gis comme dafa métti. jigéen loo nekk di nga ko dégg. mais jàppatoo ba pare xam nga incha allah balaa mu neex nag dina neex. dëgg la. mais yàlla baax na bu ngeen seet bopp. gën a liggéey. incha allah jox leen ci. dëgg la incha allah. oui allo. allo. oui allo yow rek la ñuy déglu. waaw c'est moom dëgg la c'est vrai de wax nañ lépp moom. li ma wax yëpp wax na ko mais gars yi da nga koy xaar ak sama wujj boobu. yaa ngi tooñ de. nekk na si jàmm kontaan nañu. jërëjëf ñoo la gën a kontaan merci beaucoup Aïcha Rasoul borom vaisselle yi donc voilà moom ku mu jaayul vaisselle baaxul macha allah ku bëgg ay vaisselle rek mën nga jël sama numéro ci suuf à notre très chère téléspectatrice moo jox leen numéro macha allah mu doon nit ku humble nit ku wàcce boppam nit ku vraiment koo xamante ni dara boolewu ko àdduna dara boolewu ko kenn on va laisser la parole aussi à Mamy mu ko poursuivre merci.
comme fi ñuy terminer rek mu ngi noonu nit moom du ñàkk à chaque fois mi ngi lay waxal quelque chose. dëgg la kii am na lu nekk am na lu dul jeex sutura rek moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp dañuy sabablu rek dëgg la de mais yàlla baax na yàlla mottali lépp. Amin amin. Force aux femmes, courage à nous. Amin amin. Merci beaucoup Mamy, on va prendre aussi l'appel. Allô? Allô oui. Oui, salam alaikum. Aleykum salaam wa waaw mbokk mi fooy. ñu ngi ziar kon daanaka dafa mel ni Ibou moo woote de. mais na waar de. mais waxaguma dama bàyyi présenté wu maa ngi leen di dënd ni. duñ ko xaar. duñ la may yow la ñuy déglu. kontaan naa quoi kontaan naa vraiment. macha allah kontaan naa ci yéen trop. macha allah Bokar yal na yàlla wéral baat bi. amiin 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 amiin. yàlla sa njort wees yëpp. amiin amiin borom defal la tawfeex baax a baax. amiin amiin vraiment merci beaucoup. am na solo quoi. jërëjëf merci. ndaw moom bu tawaay jug rek. nga day liggéey moom. dëgg la. na ko waaw góorgóorlu ci rek suñu borom lu ci des moom suñu borom nga koy bàyyi loxo. incha allah ñu bokk lépp defal la ci tawfeex rek. amiin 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 amiin. vraiment. li nga def nii naax na quoi tamit. en plus tamit jigéen moom. mënul ñàkk société bi ndax. xëy na ñun ñoo ko xeeb mais suñu borom xeebu ko. dëgg la ndax am na fu mu ko teg. c'est vrai lu important la aussi. ndax ci alxuraan suratul nisaa rek ngay dégg doo ci dégg fenn ñuy wax ay góor ñi. jigéen ñi la ñuy wax. dëgg la donc lu am importance la ci société bi parce que nag. société bi nekk nii ñun ñoo am fuñ teg jigéen. xam nga am préjudice am préjudice. Excuse-moi du mot. On te comprend bien, mais bon. C'est vrai. nañ jox seen cër daal. dëgg la lu important ñu xam luy seen cër tamit. c'est pas question na nag ñu ngi liggéey am nañ seen ji mënal nañ seen bopp elles sont indépendantes. ba war na tax nag ñu am yenn xoolin yeeg yenn jëfin yi ñu war a jëf face aux hommes. c'est vrai. loolu nag quoi. mais tamit ñu xam tamit góor tamit jox ci jigéen. dëgg la lu mu nekk vice versa. c'est vrai. et que ñu leen di ñaanal. yéen ñëpp. amiin. ñaanal say invités yi tamit vraiment. ay borom baax lañu. waaw Mamy ak Zézé moom ay borom baax lañu. waaw vraiment lu baax laa leen xamal quoi. dëgg la macha allah yaru nañ respecté nañ nit quoi. dëgg la c'est vrai moom. lakkale daal def nañ ko mais la quoi. noonu la de may ñu kenn jaamu tonton Ibou ñëpp lañ teg pression. waaw gis nga. mais noonu la quoi vraiment. dëgg la. di courage rek. incha allah. di courage quoi maa ngi kaw tali bi di déglu affaire bi. dëgg la vraiment am na solo trop merci beaucoup waay. di courage yàlla def tawfeex quoi. allahumma amiin merci beaucoup. am nañ jàmm ju bëri. jërëjëf. jaajëf. merci beaucoup à tonton Ibou moom mi nga xamante ne aussi tamit ci mafia bi la bokk nee naa leen tey waa mafia bi ñoo ayee donc ku woote da ngaa war a woote ku wootewul da ngaa war a woote donc vraiment ñuy kontaan ci moom bu baax ndax wax na kàddu waxu kilifa nee na aussi tamit na góor yi jox cër jigéen yi jox leen seen place ndax fii àdduna la jarul xiiroo jarul xëccoo borom dara day suur lañ leen maa ko ci yokk borom ñi nga xamante ne aussi tamit voilà ñi doon jàpp ni seen alal du jeex xëy nañ suba ñu suul leen ba seen alal fii lañ ko bàyyi donc lu waay am wala nga yaakaar ni moom nga am keneen amu ko rek ba tax na ngay jéggaana yeneen yi di def lu la neex xalaatal ni benn jour yàlla dinañ la tëddal jaarale la ci biir suuf te loolu booy pare foofu ñëpp lay fàtte donc nañu ci yàlla ñaax ñi ñuy delloo suñu xel foofu noonu mu doon li nga xam te lu important merci beaucoup à tonton Ibou on va laisser la parole toujours à Mamy mu continuer. comme ni ma ko waxee rek mi ngi noonu comme la pression moom fépp la amee ak à chaque donc d'accord on va prendre l'appel allô salaamaaleykum. maaleykum salaam. oui mbokk mi. ñu ngi fi. allo oui yow la ñuy déglu. allo salaamaaleykum. oui Bokar. oui man la de maa ngi nii toog ak sama veste. ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax kooku la Kati. oui. Kati maa ngi si jàmm bu baax a baax. naka mu nag. waaw maa ngi nii comme d'habitude sant yàlla bu baax. yàlla na sant yàgg. amiin ñu bokk ko ñun ñëpp. nuyu naa sama goro boobu ak sama yaayu doom boobu. ma ngoog. ñoo lay fay. nuyu naa la bu baax a baax Kati yaay Amadou sama chéri boobu.
yaa ngi si jàmm. si ñu si jàmm bu baax alhamdulilah. alhamdulilah. ah noo gisee seen émission bi moom am na solo trop sax. dëgg la merci beaucoup. ndax moom jigéen moom mooy lépp ci société bi. dëgg la. mooy jur. mooy yaay. mooy mag mooy lépp. dëgg la. daanaka du ma wax moom moo gën a sonn mais daanaka majorité bi yëpp jigéen ñi la. c'est vrai c'est vrai. te macha allah jigéen ñi ay jàmbaar lañ. ah dëgg la. ay dañuy dóor waa foo gis góor gis nga ay jigéen ci wetam. dëgg la lu góor liggéey jigéen liggéey na ko. c'est vrai. jigéen ñi daal ay jàmbaar lañ ci dëkk bi foo gis ñu ngi daw ñu ngi daan bëgguñu toog bëgguñu ku leen yet. macha allah ak tuut même su doon ndox sax dañ koy jaay yor seen ngor ak seen sutura. dëgg la. kon boog jigéen ñi daal man gàcce gaalaama daal parce que jigéen moom. man dama gis ni dañoo am jom. ah kon lu bëri lu ñuy góorgóorlu man mun naa ci góor yi lu góor yi bëri duñ ko def. ah loolu léegi moom gis teg naa ci sama bët. waaw waaw mi ngi noonu. ñuy noonu daal di leen jaajëfal tamit di leen encourager. ah merci beaucoup Kati. émission bi yàlla na gën a jëm kanam. amiin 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 amiin. yàlla gën a yokku xewal bi liggéey bi cat dañ ci dugg ak lépp et tout. franchement ñun team bi yëpp ñu ngi leen di encourager. loolu moom dëgg la moom amiin amiin amiin. waaw sama yaayu doom boobu ak sama goro boobu tam zéro faute ñu baax xol yu oyof. macha allah dëgg la de. waaw c'est vraiment ñoom moom dañoo baax dañoo oyof tout le temps soo leen soxlaa dañ lay déglu duñ la doo mës a am problème te lu ma neex ci ñoom duñ la war a wax dañ la koy wax xam nga nit ku dëggu rek mooy def loolu kon boog yàlla na yàlla saxal ànd bi incha allah amiin. ok bisous au revoir. allez au revoir. bye on te fait un gros bisou aussi machallah. Kati mu nekk ñoo gën a kontaan. machallah am na solo jërëjëf waay. donc mi ngi noonu kat yi moo doon woote léegi mu nekk nit ku humble aussi dama koy faral di wax koo xamante ni macha allah lu dul doomam jëkkëram famille wam xaritam ñoru ko ndax amul temps dugg ci ay détails amul temps wax li nga xamante ni ci waxu nit la macha allah donc foo ko fekk mi ngi xool lu muy avancé loo boppam avancé loo njabootam donc on le fait un gros bisou aussi à elle macha allah mu doon nit ku exceptionnel donc alors mami. xanaa bi yoon dinañ nit ñi dinañu bàyyi nga terminer tuuti rek bàyyi la nga continuer. acca ma déedéet bàyyi ma bàyyi la rek man xam naa ne am na loo war a kàddu loo war a sànni. yow laay continuer rek. na continuer. d'accord jërëjëf merci beaucoup à Mami Shopping donc voilà après dina leen wax ku bëgg ci dàll yu baax yére yu baax ak ay xeetu baabaa yu muy jaay donc on va prendre cet appel avant de continuer allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam salaamaaleykum. waaw na ngeen def. ñoo ngi fi rek ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw man la Thiaba maa woote waat. ma ni. dama doon xool ba bloqué ñu ma si serveur bi rek. Régis loolu laa doon vérifier dama doon vérifier ba Régis doo ñu bloqué numéro bi ngir yaa Thiaba jërëjëf kontaan nañ ci yow bu ñu bari di la jëndal supp. ndax xam naa ñu. ma ne jëndaat naa 10 000 francs crédit. jëndaat nga 10 000 francs d'accord dinañ demal wëral ñu Marie Faye mu woote moo gën fi am. dinañ ko rembourser. waaw dama doon leen wax ne tamit añ naa ba pare. añ naa ba pare waa kay. Thiaba jërëjëf merci waay. kaay leen naan ataaya. merci beaucoup. waaw baax na. Thiaba yàlla na la yàlla fay sa xol macha allah moom nee na du tàyyi du damm ndax tamit waaw journaliste moo mel noonu booy nettali foog nga am ay sources yu leer saa yi lu leer daañu la bëgg avant mooy nettali vocal bi nag bu mu gudd ndax ñun ñëpp amuñu connexion donc merci beaucoup Thiaba donc voilà kontaan nañ ci moom encore une fois de plus ak ñi wooti ñëpp te xam naa ni sax ñi des ñoo ëpp mais tamit ñi ngi dégluwaat toujours ci thème bi donc avant de faire quoi que ce soit poser une dernière question pour balaa ñuy clôturer rek ñëw si question bi nga xam te ne ça peut toucher te ñëpp léegi yow Zézé bu mu la poser une question avant may ñëw ci Mami boo doon jox conseil sa mbokku jigéen yi jamono ji nan la ñuy mën a def ba imposer aussi société bi ñi jox leen seen gëdd reconnaître leen lan nga leen mën a wax. là c'est tout simple. gëm sa bopp. dëgg la parce que jigéen da ngay gëm sa bopp. soo gëmee sa bopp gëm ne que mën nga boo gëmee sa bopp da ngay gëm sa bopp ne que mën nga accéder fépp. dëgg la waaw pour que nit ñi nag jox la sa gëdd loolu yow yaa koy def. c'est vrai. tu t'imposes. personnellement yow yaay imposé wu. dëgg la genre lii nit di def. dàquma ko. c'est vrai. waaw du nag da ngay taxaw di mesurer wu si nit ñi wala genre. mais da ngay wane sa compétence wane sa capacité. lu ñu la jox nga ni lii mën naa ko def. faut pas dire non à des choses yi nga xamante ni nit kese moo koy def. donc c'est là à partir de là que tu t'imposes.
nga gëm sa bopp xam ne lii mën naa ko def. tu es confiance en toi-même. jeex na loolu kese la avoir l'audace donc loolu la parce que tantôt dans la vidéo gis nañ ko. jigéen da ngay audacieuse. pas audacieuse nag si yeneen sens genre. Ouais, c'est vrai. mais da ngay audacieuse. pour si risquer daal def yenn yi. loolu moo lay wan looloo lay may daal nga imposer sa bopp ci société bi. donc faut croire en soi-même. croire à tes compétences. nga audacieuse. le reste nag moom ça vient quoi. Ouais, donc le reste ça vient naturellement. mu yokk ko ci nit ki boo amee confiance en soi nga imposer sa bopp taxaw ni fi ma jëm ni dinaa fa àgg ca kàttanu yàlla mu xaaruma ko ci diw xaaruma ko ci kii parce que da ngay war a ñàkk fayte ba ñëpp xam ne yow yaa ñàkk yaa liggéey donc respect bi day ñëw te liñ la war a jox sa place dinañ la ko jox parce que loolu yaa ko créé. donc on va laisser la parole à Mamy aussi conseil bi nga xam ne dina ko jox suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne dañuy mel ni benn petite sama rakk ba ca kër ga faatu rek boo waxee mun ma noo baal ma toog bëgguma génn nit ñi dañuy wax patiti patata non genre ñi ñooy nga xam te ni voilà bëgguñu di jël ay risques bon doon conseil jamono ji pour ñu imposer seen bopp en tant que femme loolu leen di wax. moom pour wax rek ni dans la vie il faut risquer. àdduna moom moo demee noonu. àdduna moo demee noonu il faut risquer boo toogee benn place rek. yaakaar naa ni affaire yi du ñëw fekk ci la de. c'est vrai comme ni ñu koy waxee rek. loolu moom dëgg la lu important la c'est vrai. mooy ko comme ni ñu koy waxee rek lépp toogoo rek mu fekk la fi. da ngay jóg ñafe li la fay fekk la fi. comme ni ma koy waxee rek conseil bi may jox aux femmes mooy ngor fulla fayda jom détermination oser comme ni ñu koy waxee rek il faut savoir oser que ni man fu góor kii tey jii fukk bi mën a am man mën naa am plus mën naa ko multiplier par 2 par 3 par 4 par 6 c'est vrai parce que nit la may nit day xëy day nooyi damay nooyi day xëy di lekk man damay xëy di lekk c'est vrai kon tey jii lépp lu mu mën a am rek man mën naa koo am du ma ni que jigéen laa rek damay toog baisser les bras déedéet nañ jóg ñu fighting ñu ñafe comme ni nga koy waxee duñu ay femmes objet man ko elle termine par duñu ay femmes objet on remercie de passage notre Tata Coumba machallah ki nga xamante ni elle a fait de sa vie benn carrière bu solide boo xamante ni daf ko ñafe une fighteuse donc voilà donc yàlla na yàlla gën a wéeral baat bi gën ko fi bàyyi ndax doon na symbole wala icône du Sénégal ñi nga xamante ni donc voilà marqué nañ l'esprit des gens à travers la musique à travers leur force à travers leur détermination donc voilà alors man aussi je suis un grand fan de ce Coumba Gawlo alors avant de faire quoi que ce soit aussi on va laisser Zézé bu fekkee am na remerciement wala dédication moo dugal donc avant de revenir à Mamy pour terminer. Bon, je ne fais que te remercier yow personnellement pour l'invitation parce que c'est pas du tout facile. mënoon nga xool ku la neex tu l'invites ci thème bi mais tu nous as choisi. Donc je te remercie. Et je t'encourage aussi parce que yombul quoi. C'est vrai, étant jeune di liggéey ci milieu bu mel nii da koy gérer c'est pas du tout facile. Donc je te dis force à toi. Courage daal. Merci. Donc dédicace bi aussi ça revient toujours si mafia bi donc ñoom ñoo fi ne actuellement ñoom lañ koy jox cat ba cat teg ko si loxo caba mu bàyyi ruube bi donc di remercier aussi parce que nit nga wax ko dara mu nekk di la si suivre depuis le début dafa neex donc je fais un petit coucou à ma copine qui est aux côtés du Maroc Astou il y a notre président qui suivait donc je pense que dañuy jël dernier appel bi voilà le dernier appel allô. allo oui salaamaaleykum. oui doo bàyyi ma nuyoo salaamaaleykum. Diego comment tu vas. Ça va très bien et toi. maa ngi nuyu Mamy ak Zeyna aussi. Machallah oui une petite présentation de par exemple. c'est Arabi Fofana. Fofana mi ngi noonu donc machallah merci beaucoup alors doo la ñuy bàyyi nga développer. Je suis tellement content de vos idées pertinentes sànq ba léegi maa leen di déglu. Merci c'est exceptionnel. Ça a été pertinent quand même. Merci beaucoup jërëjëf. Merci c'est gentil. Jërëjëf waay. Merci à toi. Merci beaucoup Fofana donc c'est le dernier appel alors su woote na pour wax ni contentement lam ak mbégte mi ngi noonu dama ko wax ne naan ñaari ndaanal lañ dajal ci plateau bi deux grandes personnes yi nga xamante ni bu ñu toogee wax di nga xam ne ñii lu ñuy wax teg nañ ko ci ay kàddu yu leer teg nañ ko fu wóor donc machallah alors pour le dédicace ak remerciement foo ci toll yow la ñuy xaar. Voilà bu ñu ko jugee ci mafia avec li ma wax ma copine qui est aux côtés du Maroc depuis le début elle suivait. Donc il y a notre président d'ASC suñu koñ. vu que mooy loolu noonu. mi ngi suivre. donc il y a beaucoup de gens quoi boo nekkee fii di lim da ngay jum après ñu mere la. Donc je remercie tout le monde
ainsi que ma famille parce que bu ñu bañoon du ma toog fii tey di participer wala di présenter. Donc je fais un gros coucou à ma maman et je lui dis merci beaucoup. Machallah. Un gros coucou à la maman de Zeynous. Voilà, on va laisser la parole à Mamie. J'espère que comme ni ko Zé waxee rek avant tout dañuy remercier la famille Thiat ba Thiat bàyyiwuñu kenn. Un gros coucou à ma maman adorée moom sama papa ñoom ñëpp nuyu naa leen ziar naa leen. te tey que mënuñoo terminer sans remercier mafia bi. dëgg la mafia bi kenn du yéen da ngeen meilleur. macha allah da ngeen meilleur di remercier ñi nga xam ne ñi ngi may suivre en même temps waa FAPS Fédération des associations féminines du Sénégal. En plus les acteurs communautaires de Touba Pikine. macha allah je vous remercie. Merci beaucoup. Alors faut nous terminer peace and love laay wax à nos très chers téléspectateurs mais avant may def dara je vais remercier aussi ou bien faire un dédicace à mes potos donc voilà Mohamed John, Mohamed Diop, Abdoulaye Mbaye et Mamadou Lamine Sarr depuis Thiès. Donc voilà, ñi nga xamante ni ñoo foowandoo màggandoo yarandoo ma leen acca maa ngi ci télé bi yéen nag xaw ma foo leen nekk mais man moom maa ngi ci télé bi donc may naa leen en gros dédicace mi ngi noonu. Donc voilà, émission bi c'est tous les mercredis et samedi dimanche aussi à partir de 11h 13h donc voilà dinañ présenté par Bokar maa ngi nii toog l'homme élégant l'homme exceptionnel célibataire bu mag laa dama koy faral di wax donc voilà mu ngi noonu donc ku ma soxla rek célibataire bi ma ko nangu dindi célibataire bi dindi naa célibataire bi y a ma mignonne grande femme qui est là donc Mami Shopping machallah alors donc mi ngi noonu instant officiellement marié amul leneen luñ ciy teg ñi nga xam te ne dañu waroon andi CV bi mën nañ ko dencaat ba ci kanam alors à tout mi ngi noonu à tous nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices ñi nga xam te ne qui sont derrière l'écran aussi di ñu suivre fàttewuñu leen ak tamit la team YouTube ak Facebook aussi ndeysaan ñoom kenn demul ñu des bu leen neexoon ñu ne de amuñu temps et cetera mais terewul jël nañ seen temps jox ñu ko da leen di remercier encore une fois de plus di leen ni voilà plateau baa ngi nii yéen a ko moom ñun yéen lañ fi nekkal à chaque fois comme dañuy faral di am ay ndaanaan tey ndaanaan yi ñoo ay muy Zeynous et Mami donc voilà bokk ci team mafia bi aussi tamit donc doon des personnes responsables et en même temps aussi tamit di fighter di yoo xam te ne dañ koy utal pour seen bopp xool lu nga xam te ne leen jëmale kanam sans pour autant bañ a lijjanti kenn ndax àdduna bi nag boo fi nekkee naan kii wax na ma kii cokkaas na ma kii matt na ma kii xuri na ma doo dem te ñi wax tamit dinañ avancer ba tollook yow boobaa kenn du bouger fenn te dara du avancer donc nañ ñaan yàlla may ñu sutura xéewal tamit may ñu force bi nga xamante ni wax yi ñuy dégg ci à travers les gens mooy la famille privé bi comme ñu nekk tamit dans le public ba ñu atteindre ndax fii ku fi nekk rek dégg nga lu raw loo xamante ni bu xaru dagonoon nga dem xaru ndax ñii ñi lu nekk la ñuy wax mais force mentale bu Zeynous wax bu ko waaye amee rek da ciy génn alors je vous donne rendez-vous tous les mercredis et samedi dimanche aussi ici dans votre plateau La Voix des Idées sur la Jama TV. Alors je dis à bientôt et portez-vous bien. Excellente après-midi. Merci beaucoup.